jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw loolu ñu dellusiwaat ak yéen tey di juróom-ñeenti fan ci weeru ramadaan dëppoog junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal diirub weeru koor gi ci waxtu wi fii ci jumaa ju mag ji ñu ci jël ay bind ak ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne dina jariñ nit ñi ci seen dund gi ñu nekk waaye itam dina leen jariñ te dund gee ñu jëm muy dunduk àllaaxira. tey jii nag ñu jëm thème boo xam ne ñu ngi koy wax alxurriyatu fi l islaami mafhumuha wa xuduuduha, muy liberté ci lislaam lan mooy aw dégginam ak bu amee fu mu yam fan la yam. alxurriya fi l islaam mafhumuha wa xuduuduha, muy liberté ci lislaam aw dégginam ak bu yàlla dogalee mu am fu mu yam fan la tàmbulee ak fan la yam. ku ne xam na ne thème boobu thème bu am solo la boo xam ne jamono laaj na ko, ndax jamono ju nekk da ngay dégg nit ñi moo xam ci télé yi la wala ci rajo yi wala sax nit ñi nga xam ne ngay waxtaan ak ñoom rek ñuy jëfandikoo baat boobu di liberté, te it muy baat buñ yàgg a jëfandikoo. mbooleem munazamaat alamiya yi muy organisation yi nga xam ne organisation mondiale la dañuy jëfandikoo baat boobu lu bare bari. nit yi kese yi itam dañ koy jëfandikoo noonu ma ko waxee léegi dañ koy jëfandikoo ci rajo yi ak ci télé yi. kon war na itam ñu xam lan mooy jëmmi baat bi ak nan lañ ko war a jëfandikoo ak fu mu tàmbulee ak fan la yam ak yan mooy dugg ci jëmmi baatub liberté. ki ñu ko war a defal nag di alxaaji Fàllu Buso Xasan di ko xam ne ku ñu miin la ci jataay bi, ku yàgg a taxawale itam jataay yu mel nii fii ci dëkk bi ak ci bitti dëkk bi. ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko te yokk xam-xamam ba lim fas yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko ni mu ko bëggee ci xam-xam. kon xam naa duñu guddal ci tomb boobu, dañuy daal di jox Serigne bi rek mu dugg ci biir waxtaan wi. kon Serigne bi bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi ak ñi ñuy topp, ñoo ngi yëkkat suñu kàddu muy kàddu nuyu ak cant ak ndokkeel mboolem jullit ci weeru koor bi. di la sant Sëriñ Asan ci laytaay bi nga defal waxtaan wi. yéen nuyoo bi teg ko sa loxo nga jottali ñu ko mboolem ñi nga xam ne nii ñoom ngeen seqal liggéey bi. di nuyu al imam Sëriñ Afiya di teg ci moom suñu ziyaar di tegoon ci alxalifatul aam mu di Cheikh Mouhamadou Mountakha. ni nga ko waxee nag dañu war waxtaan ci xorriya, te buñ ko waxee ci muy baat bi di arab. kon liberté wala sañ-sañ def mooy lan, ndax am na fu mu yem ak i melokaanam. mu bokk ci baat yi nga xam ne nii nag léeg-léeg waxtaanee ko du yomb, ndax fam baat yoo xam ne ni dañu am lu leen jëmmal, nga xam day am lu mu jàkkaarloo ci biti. boo ma ne li nga wax lu mu doon dama naan la moo nekk nii. léeg-léeg nag leen da jafe ci baat bu mel ne liberté ak yu mel noonu. moo tax ñi gëstu ci wàllu làkk ak xelum doomu aadama
dañuy wax ne baat yi ñuy jëfandikoo wala làkk bi ñuy làkk dafay am cërub kilifteef ci nit ñi koy wax donte nit ñi ñooy indi baat yi waaye baat yi doo bëtikuwaat amaat cërub kilifteef ci ñoom moo tax baat bu nekk day woo melokaan bu dëppook moom moo tax saa yoo indi baat bu bees indi nga melokaan bu bees moo tax boo doon xool jikko yu nit ñi ak seeni melokaan di cëpp mu ngi dellu ci ay baat yooyu ne da ci am yoo xam ne nii am na lu mu jàkkaarloo ci bitti am ci baat yoo xam ne léegi sax boo doon gëstu lu mu jàkkaarloo ci bitti doo gis wala boo doon sàkku ñu leeral na ko dina jafe lool te ak loolu lépp nag dañuy wéy di ko jokkalante suñu biir ndax dañ koo miin a waxante suñu biir ba di ko jokkalante suñu biir te nag léegi dañuy wax ne miineel dàqoon tuuti la nga miin bañ a nekk lu wér mën ngaa miin bi lool di ko jokkal suñu biir te fekk na nekkul lu wér ñu ne baat yi mi ngi mel ne kayitu xaalis yi ñuy jëflante kayitu xaalis boo yoon kayitu ñaari junni am na ci yoo xam yu baax la ak yu baaxul waaye boo amoon kayitu ñaari junni yu baaxul mën nañu sax ci di ko jokkalante suñu biir di ko jëflante ba kër ñuy dem ba xam ne kayitu ñaari junni kayit bu baax bu ko defee ñu teg ko foofee noonu tam baat itam léeg-léegi day am lu mel noonu dañ koy jokkalante suñu biir waaye bu nee ba xam ne amul maanaa ñu jël ko teg fële am na ci baat yi kon tey boo doon xool àddina bi fi mu toll nii ak ni mu bindoo da nga gis ne boo doon xool baat yi nga xam ne muy tey mooy nekk ci kanam nit ñi di leen wommat di leen kii de ay baat yu limu la yoo xam mën nga ko wàññi ci say baaram baatu liberté ci la bokk baatu démocratie ci la bokk baatu droit de l'homme ci la bokk baatu extrémisme mooy ëppal ci diine ci la bokk ak yeneen baat yu mel ne ñoom nga xam ne ni ab lim la boo xooloon tey nit ñi di leen yëngal ak leen dalal lépp du génn baat yu mel noonu foo dégg wax ji ci baat yooyu lay wëndeel te moo ne baat yooyu yi ci ëpp leeral ko ci nit ñi day jafe lool ndax dafa amul lu muy jàkkaarloo ci bit duñ mën a yëg tey su ma ñëwoon ne la garabu niimaa ci misaal wala sées toogukaay boo ma laajee garab damay ñëw ne la garabu niimaa mi ngi nii teg sama loxo nga gis wala lii ma ab sées ma teg sama loxo nga gis boobaa werante door ci am boo dee bu ñu dëppoo ci baat ba rek dañaa doxal baat bi lii lay teg loolu nag dafa mënta am ci baat yu mel ne xurriya mooy liberté te mënoo jël sa loxo teg ko ci ne baatu liberté moom lii mooy liberté kon xëy na baat la boo xam ne nii dañ koy gis muy feeñ ci ay mbir ci ay melokaan waaye moom ci boppam dana jafe nga ne moom mi ngi nii teg ci sa loxo loolu nag bu amee baat yu mel noonu lu jëpp ñoo ñu indil ay jafe-jafe yu baree bari ci àddina te sax nag boo xool bi te biir du doon jafe-jafe ndax suñ demoon ba leeral ko moom leer ci bopp nit ñi rek lënt yi bari yi ci amoon ak yi ci bare bari yi ci lëmasoon dañ ko daal di mën a dindi mu daal di leer nañ léeg-léeg it jafe-jafe yi ñuy nit ci ni ñuy toggalee baat yi mën naa toggale ay baat yu baree bari jox la ko da nga fay nekk naan tey di andi ñoo problème boo xam bu réeréy boo xam fu ma koy leerale te fekk ne boo ko tosan baat par baat amul maanaam tey su ma ñëwoon ne la de am na fas yoo xam benn tànk la am benn bët ñaari waxtu ci guddi lay jóg day dogale xale yi di leen jàpp toggale ko noonu da ngaa yi loolu di rek dañ ciy xalaat di ci xalaat ñu rëy ci yow lool fekk na ay baat la ñu toggale yoo xam ne nii soo ko dindoon baat par baat du am benn maanaam ndax soo ko déparé woon ci fas yu am benn tànk rek da nga daal di xam ne loolu amut ndax fas moom li ñu ci xam ñeenti tànk la yam kon da nga daal xam ne kon ndekete loolu dañ koo toggale jox la ko noonu nga defee ne am na maanaam nekk ca di ca sonn fekk na sax amul benn maanaam ñu ne ba tey mbir mi ñu mel ne rek ñam ci bi maanaam nañu li ñuy wax suppame boo ko gisee ay xollit yi tegaloo gëm ne ñu mënoo mu réy lool waaye fi ne boo ko gisee boo xamul da ngay jàpp ne daa am lu ca biir am lu ko wër waaye fi ne boo ko doon xolli par xolli da ngay dem ba xolli ba ca mujj dara du fa nekk ay xollit kese la ñuy boole loolu kon jafe-jafe yu baree bari ñu ngi koy wax te ci làkk ci lay jóge ndax ni ñuy dëppalee baat yi toggale ko ba mu jox la loo xam ne mel ne dafa am maanaam nga nekk ci di ci sonn te fekk na maanaam a tox ko am solo loolu baatu liberté nag léeg-léegi dafay dugg ci foofu ndax moom it comme baat la boo xam mënoo koo làmb dëkk mënoo ko xool gis ko xëy na ci ay melokaan lañ koy xam moo tax léeg-léegi ñoom mooy lii mu jafe am na loxo yoo mën nga koo tudde keneen gis ne loola dugg li liberté waaye leneen la
kii tuddee ko nii kii tuddee ko nii kii firee ko nii kii firee ko nii mu am firi yu bëree bëri kon baat la boo xam moom leeral ko moom léeg-léeg dina jafe ñàkk dañ koy ñàkk mën leeral nag mooy war léeg-léeg ñu tuumaal ci nit day yomb tuumaal nit ne ko da ngay xeex liberté nit ak xam ak sañ-sañam dafa yomb loolu lañ ciy tuumaale lislaam diine lislaam ñi nga xam ne nii ay noonu lislaam lañ wala doo bëgg yàqal lislaam dañuy tuumaal lislaam ne lislaam day xañ nit liberté da koy xañ sañ-sañam waaye tam lislaam day jëflanteeg nit ki ci forcé ko ak not ko rawat na ci wàllu pas-pas du ko ci may lenn kon foofu ñàkk xam baat bu liberté xëy na muy tekk wala ñàkk a leer mooy waral léeg-léegi ñu ciy tuumaal lislaam mu des nag ndax baat bi ci boppam ñu ko tënk nii ne liberté ak bu yem ak dayoom ak fu mu yem ndax bu ñuy waxtaanee liberté ci làkk wi bi dégg nañu yëg ndax mën na noo wax ne liberté am na fu mu yem ndax buñ ko xasee wutal am yemukaay ndax dana ko tuddati kon sañ-sañ bu xasee am fu mu yem ndax dana ko tuddati kon wutal ko dayo tam dafay dàqonteeg dégg ni ñu am ci baat bi léeg-léegi moo tax ñoom ñaar tam li ma waxoon léegi kon ñàkk a leer bi mooy wëral léeg-léegi ñu bëgg ko wutal fu mu yem te boo ko xasee wutal fu mu yem ci dégg ni ñu ko jox ñun dootu tudd liberté ndax sañ-sañ bu xasee bu ñu ko xasee wutal fu mu yem dootu nekk ab sañ-sañ kon saa yu wutal fu mu yem moom ci boppam dafay daal di ñàkk moo tax kon dañ dëppoo ci ne kenn mënta dàq ni nit dafa am liberté loolu dana jafe lool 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 su fekkante ne gëm nañu liberté yëg la buy ne ci biir kon maanaa la moo xam nit daf koy dund yëg ko ci biiram te biir doomu aadama nag dugg ca biir ba di ko fóotal fu muy yem ak fu muy tàmbalee léeg-léeg dana jafe moo tax xorriya kon wala boog liberté wala boog sañ-sañu def bu ñu ko wutalee fu mu yem léeg-léeg danay dàqonteeg maanaam ni ñu koy jox te it muy yëg-yëgu biir boo xam nit ki moo ko moomal boppam ci biir moo tax gëstukat yi ci wàllu xalaat dañ naan àdduna bi li ciy dox dañ koy séddale ñaari xaaj am na loo xam moo ne ci bitti am loo xam moo ne ci biir doomu aadama li ci bitti nag moom doomu aadama mënu ci dara mooy li ñu ci sabab yi moo ne ci bitti loolu doomu aadama mënu ci dara waaye nag li ci biir te mooy volonté bi ak yëg-yëgu biiram bi nit ku nekk yaa ko moom yow dong yaa ci mën a soppandiku keneen mënu caa soppandiku ba di la ci wutal fu mu tàmbalee ak fu mu yem kon sabab yi ci biti mën nañoo jàpp ne moom suñu borom moo ko bindee noonu doomu aadama mënu ci dara ngelaw leeg tàngoor weeg jant beeg ak bagage ci biti yëpp nga xam ne daf koy jëfandikoo loolu moom yàlla moo ko bindee noonu xëy na nit mënu ci dara waaye nag yàlla bu ñu bindee ba noppi ku nekk defal na la sa yi ci àdduna biir te mooy sa volonté bi nga defal sa biir loolu moom yaa ko moom kenn amu ci sañ-sañ kenn mënu caa dugal dara yaa koy jëfandikoo nam la neex kon nag sa biir boobu moo lay jox responsabilité te responsabilité boobu nag mooy wàccuwaayu liberté ci doomu aadama ci misaal tey ñu ne la jaasi wala boog paaka ci sabab yi ci bitti la bokk waaye nag ni nga koy jëfandikoo moom ci biir doomu aadama bi lay dellu moo tax mën naa jël paaka wala jaasi dem rey ci doomu aadama yow nga jël paaka wala jaasi dem yett ci loo xam day jëriñ doomu aadama kon yéene ji ñu jëfandikoo ñun ñaar yéene ji ma am moo ñu wutale yéene jooju nag maa ko moom kenn mënu ci dugal sa loxo moo tax yéene jooju nag ci la ñuy attee jëfi nit te bi ñuy wax liberté doomu aadama dëgg-dëgg ñu ngi koy waxee ci yéene jooju mu am ci biiram foofu nag kenn mënu faa dugal loxo loolu lu mu gàtt-gàtt ci wàllu tëggin wi ci wàllu xalaat ak wàllu baat bi kon dañuy gis ne liberté moom ma nit ab dayo ci biir te bu ñëwee ci dégg mi doon da gën a leer mën naam kon lislaam it bu ñuy wax ci liberté du ko tegal ab limite ndax lislaam xam na ni yàlla moo ñu doomu aadama xëy na la muy def nag mën na koo nos ko ak wutal ko ab limite nag léeg-léeg dañuy wuute ci misaal tey ci diine lislaam mën nañ laa wax ne la kat xalaat ci jëmmi yàlla ji amoon na njariñ mën naa am sax daf lay lor kon nag bala ngay jël seen kàttanu xel gépp di ko xalaat ci loo xam ne doo ci jëlee ngirte wala doo ci jëlee résultat te mën na laa lor ñu ne la kon teeñ laa wax yoon wi gën a gaaw kon jëlal xalaat boobu nga def ko ci loo xam ne nii mën nga caa soppandiku tam amal la njariñ ci àdduna bi nga def ko ci kon foofu limité wuñ la waaye dañ laa organiser maanaam wutoon la yamukaay waaye dañ laa nos
dañ laa xoolal fa nga xam ne nii boo ko jëfandikoo sa xalaat boobee fa lay gën a baax ci yow ñu jox la ko daal lay bàyyi ak sa bopp nag bu la neexee nga def ko bu la neexee nga ñàkk koo def boo ko ñàkkee def gis lim lay lor boo ko defee gis lim lay jariñ amul kenn ci nit ñi koo xam ne nii bis ñëwut nga toog yow doo xalaat ci jëmm yàlla ji ku nekk ñun dalay dal ku nekk ñun bis na ñëw nga toog di xalaat ci melokaan suñu borom di ko jëneer nu mu war a mel ñëpp leen la ku nekk ñun bis na ñëw nga toog xalaat ci mbir yoo xam ne ni ñu fàdd la yoo xam ne ñu xayb la nga di ci xalaat su fekkoon ne kon ni nga wutal lii dañ ko wutal sañ-sañ ni nga ko wutal ab li ne ko fii nga am kon mën naa am foofa doo fa mën a xalaat léegi nag mu des kon nag nit ki ci boppam nag mën naa wax ne man fii laa yemale sama liberté samay sañ-sañ fii laa ko yemale boobaa nag loolu moo tax ñuy wax liberté ci boppam nag ndax yow yaa jël sa sañ-sañu bopp sa sañ-sañu bopp nga sukkandiku ne wutal naa samay sañ-sañ ab yemukaay boobaa kenn waxu ne mu wutal ko yemukaay waaye yaa ne man la neex mu wutal ko ne fii lay yem kon dafay tegtal ne kon da ngaa jëfandikoo sa liberté ci limiter say liberté loolu yaa ko defar sa bopp waaye kenn wutal ko ay limite loolu defe naa ne buñ ko ci déggee dana am solo ci déggin yi kon liberté ci boppam mbirum biir la njëkk nag muy feeñ ci melokaan nit ki ci kaw kon mbirum biir moomu nag nit ki moom moo ko moomal boppam mooy volonté am volonté boobu nag bu ñuy wax responsable doomu aadama ci ay jëfam foofa la ñuy xool moo tax jëf yëpp ci yéene yi ci lay tegu mu am nag ay tegtal yu bare bare yoo xam ne ñu koy faral di jëfandikoo ngir saxal ne nit am na liberté sañ-sañ soppaxndiku ci ay mbir ci misaal ci yaram bi ngay gis nii am na ci cër yoo xam ne nii yow lay neex nga yëngal ko sama loxo bi mën lay neex ma yëngal ko wala ma bàyyi bañ ko yëngal waaye nag am na ci cër yoo xam ne na muy yëngatu ak na muy dale du ci sa sañ-sañ sa bët bi ni muy xefee ni muy xefee du ci sa sañ-sañ da koy def automatiquement waaye nag sa loxo bii moom bu la neexee nga yëngal ko bu la neexee doo ko yëngal gannaaw ba nag am naa ci samay cër loo xam bu ma neexee ma yëngal bu ma neexee bañ koo yëngal kon tegtal na ci ne am naa liberté ci foofu léeg-léeg itam ci yëg-yëgu biir ku nekk ci ñun boo toogee yow da nga xool ci sa biir da nga yëg ni man mii kat li may def man la neex ma di ko def ñoo tam tegtal na ci ne kon nit am na liberté ku nekk ñun boo toogee delluwaat sa biir yow dong da nga yëg ne li ngay def yow la neex nga di ko def am na baat bi ñu faral di jëfandikoo ci wolof lool lu bari léeg-léegi sax dañ ko jàppee kii ay teggin waaye dañ koy fa baat rek baati wolof yi la bokk mooy nit léeg-léegi boo ko sañ a xale buy jëf nga di ko sañax di ko sama ak loolu mën ngaa tourné maa tey boobu waxin na ci ne kon la muy def moo ko ci jubloom boppam la koy defee te kon maanaam ma ngay waxee ne kon am na sañ-sañ kon yëg-yëgu biir ku nekk am na yëg-yëgu biir boo xam ne nii daf lay wan ne la am nga liberté am nga sañ-sañu soppaxndiku ni nga bëgg am na tam lu ñu tuddee li nga xam mooy tënk askan wi lu mel ne luwaaye lu mel ne règlement yi lu mel ne aada yeeg lu mel ne taqaalid lu mel ne diine jeeg ñu yëpp loolu ñu ko boolee moom la ñu tuddee jumtukaay yi nga xam ne tënk aw askan jumtukaay yooyu tënk askan nag balaa mën a am tekki maanaa day fekk nit ñi am sañ-sañu def ak bañ a def loi balaa tudd loi dëgg-dëgg day fekk ñu am sañ-sañu def ak bañ a def diine itam balaa am maanaa dëgg-dëgg day fekk ñu am sañ-sañu def ak sañ-sañu bañ a def kon ñett yooyu yëpp dafay tegtal ne ko nit am na yëg-yëg ci ne moom am na liberté boobu mu am nag moom dong lay neex ñu wutal ko fu mu yem wala bañ ko wutal fu mu yem waaye bu ko keneen wutalee fu mu yem rek boobaa doo tudd liberté waaye leneen lay tudd kon ci biir waxtaan dañ gën a waxtaane lan mooy baatu liberté la leen ci may dégg am na tuuti wuuteem ak li ñuy wax li ngay maanaam jiw bi ngay def ngir mën a dund sa liberté boobu bu ko defee bu ñu noppee dañu xool liberté boobu nga xam ne baat la boo xam doo ko làmb daj ko doo ko xool gis ko waaye nag am na lu ñuy feeñe nag ci lay jëmmoo ci ay barab yu baree bari bu ko defee nag bu ñu nekk dañuy jël lan moo ci taxawaay lislaam ci feeñam googu ci misaal tey pas-pas sañ-sañu am pas-pas bu la neex loolu ci melokaan yi liberté di jëmmoo ci la bokk daañu xaal lan la ci lislaam wax sañ-sañu xalaat liberté nga am liberté ci xalaat moom it ci jëmm nit liberté jëmmoo ci la bokk moom it lislaam am na ci gis-gis daañu ci ak buñu ci àggee dañ ko wax sañ-sañu wax sa xalaat man ñu xoriyat taabir mooy li ñuy wax liberté d'expression maanaam nga am sañ-sañu wax sa xalaat loolu tam ci
melokaan yi nga xam ne ni liberté de jëmmee ci la bokk moom it danañ ci gis ne ko lislaam déggee ak lam ca wax. danañ wax tam ci sañ-sañu tuxu ci suuf si kaw suuf si maanaam tuxu jóge fi dem fële wala nga dëkk fu la neex moom it ci ni liberté di jëmmee ci la bokk moom it danañ wax la ci lislaam gis. sañ-sañu moom ak sa sañ-sañ ci moom dara lii maa ko moom man dong sequma ko kenn moom it ci ni liberté di jëmmee ci la bokk moom it danañ wax li ci lislaam gis. ba ci relation bi nit di seq ak soxnaam liberté daf cee jëmmoo mooy saa yu la neexee nga yemale ko foofa ak wéyal gi dafay dellu si yow loolu tam daañu wax li ci lislaam gis. yooyu kon buñ ko jàngatee daañu gis ne ci lañuy mën a tënkee ne ndax lislaam nan ñuy mën liberté doomu aadama wala daf koo tënk ak lan moo ko wutaleeg yeneen système yi nga xam ne nii ñu ngi fi ba noppi ñoom di ko tuumaal ne ko yow da ngay tënk doomu aadama da nga koy xañ liberté am ñoom lan leen wutale ak ñoom. bu ko defee kon baatub xorriya nag lan ban déggin lañ ci am waxoon nañ ko léegi ne daañu jafe lool ñu am définition boo xam ne nii day matale sëkk ci dégginu xorriya ndax dañ koy jëfandikoo ci fànn yu baree bari xam-xam yu baree bari dañ koy jëfandikoo ñuy gëstu ci wàllu xam-xam bi nga xam ne nii matière lay jëflanteel dañuy jëfandikoo liberté mooy matière ci biti wala ñuy jëfandikoo xam-xam yi nga xam ne ni ci wàllu dundin doomu aadama itam ñoom sax ñu ëpp lañ koy jëfandikoo waaye daal bu ñu xoolee te gën ko tënk lépp dañuy wax ne liberté mooy lan mooy jëf yi nga xam ne nii danañ koy def te du nekk ci wóoru ci ay loi ak règlement yoo xam ne ni lu mënta ñàkk lay doon yoo xam ne ni day génn suñuy man-man ñun jëpp jëf joo xam ne ñu ngi koy def te bañ koy def amul lenn luy jóge ci bit ñu gàllu ci lu dul suñu man-manu bopp boobaa dañ naan jëf jooju liberté am na ci. wala boog mooy mbooleem tànneef yi nga xam ne nii danañ ko tànn suñu tànneefu bopp te kenn du jóge ci bit dañu tànnaan wala bul tànn kenn duñu forcé ci tànn wala ñàkk tànn kon foofu yëpp day wane ne liberté kon mooy nga mën a def te amul kenn ki am pouvoir wala man ci sa kaw di la orienté ngay def waaye yow dong yaay xool la ngay def ak la ngay bàyyi. dana teg itam ne bu baree nit ñi ñu la tànn ci yaay xool ba nga bëgg nga tànn ko te du am lenn lay forcé jóge ci bitti ñëw naan la tànnal wala bul tànn. ñu ne nag tànn boobu nag nit daf koo mënta ñàkk bañ a def kon adduna bi tànn fi yooyu kon joxe sa xorriya sa liberté nga jëfandikoo ko daa mënta ñàkk ndax nit ci boppam il faut que mu tànn leen même boo bañoon tànn sax dañ naan da ngaa tànn ñàkk a tànn bañ a tànn ak tànneef la mooy da ngaa tànn bañ a tànn kon nit mënta ñàkk bañ a jëfandikoo ay sañ-sañam liberté am bu ko defee nag loolu nag bu ñu ko doon xool nag ni ñu feeñe ci yeneen xam-xam yu bëree bëri bi ci jiitu mooy xam-xam bi ñuy jiyee théologie mooy xam-xam bi gëstu ci wàllu diine yi ak li ci aju ci lislaam ñu koy tuddee ilmul kalaam yeneen diine yi mooy théologie ci yeneen diine yi mooy xam-xam bi yoo xam ne day gëstu diggante nit ak i jëfam diggante nit ak suñu borom ñooñu foofu ñu njëkk a xoole baatu sañ-sañu def ak ñàkk a def ndax foofu lay gën a fese ndax ñu ñëpp dañoo nangu ne suñu borom moo ñu bind moo ñu def tam nag waaye ndax lépp lu ñuy def suñu borom moo ciy dugal loo xam ne nañ ko def wala ñu dag ko def wala nit am na lu ñuy def loo xam ne nii sañ-sañu bopp la koy defee loolu mooy laaj bi nga xam ne nii moom la ñuy laaj léeg-léegi ci wàllu théologie moo tax foofu dañuy gis ne day am ñaari melokaan ñaari diggante ñaari taxawaay te lañ am na ñoo xam ne ci gëstukat ci wàllu diine dañoo gëm ne nit am na kàttan am na volonté bu mat sëkk ci soppaxndiku ci ay jëfam kon gannaaw ba nag am nga man-man ak volonté bu mat sëkk ci la ngay jëf nga tànnal ko sa bopp di ko def bu fekkee yaa ko tànnal sa bopp di ko def nag boobaa responsabilité saw loos lay gàll ñooñu dañoo gëm ne kon nit am na liberté diggam ak la muy def te moo koy tànnal boppam jëfal ko boppam lu ca juddoo tam nag du ko may ñooñu dañu layal seeni bopp ne ngir ñu mën wax ne yàlla ku maandu la il faut ñu nangu ne nit am na liberté ndax nit kat su fekkoon amul liberté suñu borom bu ko mbugalee wala mu yool ko maanaam layal ko dana jafe loolu nag ci seen waxin seen dégg ñoom la xëy na seen dégg la maanaam mooy ne nit balaa ñoo mën a wax ne suñu borom am nañ maandu te dëgg-dëgg nit day am sañ-sañu def ak bañ a def ndax tey nit yow dong en tant que nit boo ko forcé ne ko defal nangam mu def ko
ba noppi ñu duma ko ca wala nga mbugal ko ca loolaa dañuy wax ne da nga ko ëpp doole mbugal ko waaye yaa ko forcé mu def ko moo tax ñoom ñu ne kon nit ñi mën a jëmmal ne yàlla de ak maanuteem bi wër la dañ naan suñu borom bi ñu bindee ba noppi nag ku nekk daf laa defoon sa biir volonté ak kattan boo xam ne nii moo lay may loo bëgg a def ko loo bëgg def doo ko def bu ko defee nag volonté boobu ak kattan boobu nag ci la suñu borom di xisaabe boo ko jëfandikoo ci baax mu fay la lu baax boo ko jëfandikoo ci safaan mu def leen teg yow ci maanoom mu jéggal la wala mu teg la lim la war a teg boobu mooy taxawaay bi benn beneen taxawaay bi nga xam moo jiitoon boobu nag moom la nit ñi nga xam ne ñoo gën a ñoom nit la muy def amu ci benn man-man dañ naan la sax yéefar bi suñu borom la neex mu nekkub yéefar jullit bi suñu borom la mu neex mu nekkub jullit ñoom dañoo gëm ne nit amul benn sañ-sañ amul benn kàttan ci soppaxandiku ci ay jëfam ñoom sax dañuy dem ba ne nit ak garab ñoo yem xam nga dañ naan garab gi meññ fi la dëgg-dëgg garab du meññ dañ koy meññal ndax suñu borom mooy kàttan suñu borom moo koy meññal dañ naan ndox mi daw na ndox du dawal dañ koy dawal ndox ci boppam du daw dañ koy dawal ñooñu nag nit tam noonu la mel di naan nit def na kon jëf ji dañ ko koy askanale ci nangu ko noonu du ko askanale majaasal rek ci askan nangu ko noonu waaye dëgg-dëgg aji jëf ji moom mooy yàlla ñoom loolu lañ gis lu tax ñu ne ñoom ñu jëm ci côté boobu dañ ne suñ nangulee ne nit la muy jëf moo koy wutal boppam moo koy créer boppam kon boobaa dañ naan am na ñaari créateur mooy yàlla day bind nit di bind yàlla day bind nit bind jëfam ñu ne nag ñaari bindkat yooyu la bu amee mën nañu yóbbu ci bokkaale ñu ne kon nag ngir gën a setal jëmmi yàlla ji gën ko wéetal jëf yëpp nañ ko jooyal jëme ko ci yàlla nit moom ñu xañ ko lépp loo xam ne mooy xeetu liberté kon lépp luñ koy askanale dañ koy askanale ci majaasu rek daganal ko noonu waaye dëgg-dëgg aji jëf ji moom mooy suñu borom ñaari école yooyu ñu ëpp doole ci ñi ci wax am na ñoo xam dañuy ñëw nekk ci digg bi ñun aqida dañu gën aqida asariya foofu la gën a taxaw ci jëfi doomu aadama moom dafa gis ne jëfi doomu aadama kas bu la koy tuddee kon jëf ji yow doo ko créé maanaam doo ko xal waaye nag yaa koy fàggu sa bopp fàggu gi nag ci sa iraada ci nga koy defee kon fàggu boobu mooy tax nga am ci responsable ci la ngay def mooy li ma joxoon misaal ma joxoon léegi ci wàllu jëfandikoo jumtukaay yi kon jumtukaay yi moom baaxul bonul léegi nag yow sa yéene bi nga am bi ngay jëfandikoo jumtukaay bi nag mooy tax nga am ci responsabilité ak nga ñàkk ko ca am wala boog mooy tax nga am ca ab yoon wala nga am ca ab safaan bu ko defee ne kon da ngay gis ne kon ñetti taxawaay yi ne ñoo xam ne ñëpp ci wàllu théologie wàllu ci ilmul kalaam dañuy wax ci xorriya ku nekk nag ak nañ ko dégg ñetti école yooyu nag bu nekk am nga nooy layale léegi nag nit ki nag bu nekk am na ñu ko topp loolu tam dafay tegtale ne ku nekk yaa ngi jëfandikoo sa liberté ci xool école ba la gën a doy nga topp ko loolu yaa ngi jëfandikoo sa liberté kon liberté ci wàllu diine foofu lañ koy dugal liñ ci waxtaan ci wàllu diine mooy foofu lay dugg ci diggante nit ki ak la muy jëf diggante nit ki ak suñu borom mi ko bind loolu foofu dañuy jéem a gëstu waaye am na nag gëstu bu gën a xóot boobu boo xam ne ci wàllu xalaatin doomu aadama lay tënku ñoom day bu ñuy waxtaan ci liberté dañ koy jox déggin ñoo xam ne ni ruux day am maanaam ñoo xam ne ni ci wàllu ruux doomu aadama lay nekk ñoom dañ naan liberté dëgg-dëgg li ñu teg mooy nit ki dem ba mucc wala ba goreel boppam ci lépp loo xam ne nii mën na koo gàllankoor ci dox bi muy dox jëm ci réaliser objectif finalam bi mu am ci ak nekkam li la fi indi seen nekk ci adduna bi te mooy nga fexe ba am fi texe goo xam ne texe xel lay doon du texe du ñuy làmb di ko daj ñu ne nag boo demee ba libéré sa bopp ci lépp loo xam ne nii mën na laa gàllankoor ci dox bi ngay dox jëm ci mën a réaliser sa objectif final bi nga xam ne nii moo la tax ne ci kaw suuf te mooy nga réaliser texe ci xel ci kaw suuf ñu ne loola mooy liberté mooy da ngay dem ba saw yaram dootu la gàllankoor mbiri bit yi dootu la gàllankoor moo tax boo demee ci mutasawwifu yi ñoom liberté ñoom ay degré la bi ci njëkk mooy nga libéré sa bopp ci bànneex matière maanaam lekk ak naan ak yu noonu nga dem ba xiif dootu la gàllankoor mar dootu la gàllankoor daray àdduna dootu la gàllankoor ñu ne boobu mooy bi njëkk bi ci topp mooy nga dem ba libéré sa bopp sa bëgg-bëgg bopp sa volonté bopp yow dootu am loo bëgg dootu am looy bañ foofu boobu mooy deuxième étape bi
boo demee nag ba jël sa volonté bopp dugal ko ci volonté yàlla bu mag bi nag nga xam ne mu nekk benn nag boo mooy àgg nga ci fa nga jëmoon kon gis ngeen comme kon liberté moom lañ koy dégg ci wàllu mu tasawuf mu xaw a jege dégg ñu ci philosophie am léeg-léegi ci fànn boobu moo tax ñoom dañuy gëm ne li ñuy tudde dëgg ñu wér dëgg-dëgg dañoo wax ne ab sang la boo xam ne nii képp ko xas yilif dootoo ko rëcc maanaam nit ki bu demee ba xam dëgg-dëgg ba gis dëgg ba jànkaarloo moom dootu mën a gis lu dul dëgg moo tax am na koo xam nit bu fa àggee dootu mën a nangu mukk ay bànneex ak i caprice li ay maanaam bëgg-bëgg bakkan ak yooyu di ko wommatati waaye dootu nangoo nekkub jaam moo tax ñu ne kon liberté dëgg-dëgg mooy nit ki libéré boppam ci jaamu leneen lu dul yàlla ndax dem na ba xam ne yàlla doon mooy dëgg mu ne kon sama liberté kon mu ngi ci lépp loo xam lu dul yàlla la dootuma gàllankoor ci jaamu gi ma war a jaamu yàlla ba tey day teg ne baat bi rek maanaam compliqué bu mu ko xaw a compliqué ndax dafa xaw a nekk baat boo xam ne nii dafa raflewu maanaam bu lu ñuy làmb di ko daj kon ñoom ci ñu ngi ko dégg mooy liberté nekkul ngay tànn diggante ñaar yu bokkul waaye ñu ngi ko dégg rek mooy nga goreel sa bopp ci sang bu dul sa bopp nga goreel sa bopp ci lépp ñoo xam daf lay xëcc jëmale ci safaan dañuy dem ba ne kon nag nit ki libre dëgg dëgg mooy ki nga xam dem na ba moo lu baax dañoo taxalikoo te duñ taxalikoon kon ñu ne kon nit ki libre dëgg dëgg mooy ki nga xam ne nii dem na ba obligation morale am ci wàllu jikko moo ko tànnal boppam te kenn fekk siikoo ci mooy volonté boo xam ne nii dimbandikoo na ci xam ba tànnal boppam dëgg mooy volonté boo xam ne nii lu baax rek moo koy puus waaye leneen doot ci dugg moo tax foofu ñun dañuy dem ba xam ak xàmmee ñu koy lënkale ak liberté mooy nit ki dem na ba xam ne lii mooy lu baax mu taxalikoo ak moom kenn ñëw na taxalikoo la lu baax waaye yaay demal sa bopp ba gis ne lii mooy lu baax nga tànn ci sa coobare bopp taxaw moom te dootuma taxalikoo ak moom moo tax ñun dañoo gëm ne ko nit ki lu mu gën a xuus ci wàllu xam lu mu gën a xuus ci xéewal suñu borom yi liberté da yokk waaye du wàññi ko day gën a am doole waaye du gën a néew doole ndax dama gëm ne saa yu ma gënee xam dëgg di ko gën a nangul sama bopp te boobaa nag sama liberté yi gën di yokk kon nga gis ne kon am na déggin yu bari yu am ci liberté déggin bi nag mooy déggin bi ci xalaatkat yi am ñoom loolu lañ ci am bi la njëkkoon wax nag mooy bi ci nitu diine yi di déggee waaye ñoom ñaar sëréewuñ ndax bi ma waxoon léegi itam fam lay yóbbu même bu dul lislaam bu dul leneen itam nit ku baax ngay doon moo tax ñi nga xam ne nii ay xalaatkat yu mag lañ lañuy jëf ak lañuy wax lépp amul lenn lu cay wuuteeg lana diine sant wala lam lay aaye ndax ñoom dañoo gëm ne kon xel mu set ak naq ak tuxal bu set duñu wuute xel bu setee ak tuxal bu set maanaam xel bu setee ak la yàlla lay wax te muy lu set moom tam duñu wuute saa yu wuutee rek am na ci dugg ci bokkul kon benn xel jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo wala dégg nañ tuxal ga nañ ko war a dégg bu ñëwee ci wàllu ni muy jëmmoo ci ñu ko waxee noonu ba pare nag léegi ngir nag ñu mën a xam ne kon liberté dëgg-dëgg mooy nag dañuy xool nag léegi ni muy jëmmoo ci wàllu pratique ni ñuy dundee par bis dund gi ñu dund par bis naka la ñuy mën a wanee ne liberté boobu ñu yëgoon suñu biir ba goree suñu bopp ci lépp nag mën nañ koo jëmmal ci ni ñuy dund ci liberté boobu nag kon ci la nit di nekkee responsable ci la muy def moo tax dañuy wax ne kon yow lépp looy def wala nga di ko wax wala nga di ko jëf lépp lu ci jigee bu ko jiñ kenn jéem koo gàddul sa bopp ba ma sëkk bul jàpp ne kenn dan la ci fekk nag dina dimbale ci gàddul la ko ndax yow la neex nga def na ngay mel tam ak na ngay doxale tam bul gëm ne kenn dala ciy dimbale yow yaay xool nii lay bëgg a mel ci nii laay mel nga mel noonu déggil la ci liberté dafa am ñoo xam dañoo gëm ne nit ki ni mu mel moom la neex mu mel ko dañuy wax ne ki ñu defub jaam moom la neex ñu def ko jaam bu ko neexoon kenn du ko defub jaam ndax tey boo yemaloon tey ñàkk sa bakkan ak ñu def la jaam nga ñàkk sa bakkan moo lay gën a ñu nekkub jaam boobaa kon kenn du la defub jaam ñoo ne kon bu la defee jaam ñoo la neex nga nekkub jaam nit ki baax tam da ko bëgg a baax nit ki bon tam moom bëgg a bon bu ko defee nag mon nga bon nag buñ ko jéem a jiñ kenn loolu dafa naan dégg ñu am solo la nga xam ne ko ci war mooy da ngay gis nit ñu bare bare léegi dañuy nekk ci na leen neex ba mel noo xam ne ñu gis noo xam ne neexu leen nag
ñu bëgg koo jiñ leneen dañ ma ko def diwoo nangam diwoo ma ci xëcc diwoo loolu du lay loolu du lay ci kanam suñu borom même suñu borom subhanahu wa taala sax ëllëg bu nee ba ci kanamam nga naan diwoo ma ko joxoon diwoo ma ko defoon diwoo ma ko defoon loolu du faw lay ku nekk da ngay taxaw nga rek nag suñu borom sa bopp ndax joxoon na la kàttan ak man boo xam ci àdduna mën nga ko jëfandikoo ci jëfandikoo bu baax jëfandikoo kon responsable doomu aadama dafay engagé wu totalement maanaam amul lenn lu cay manqué ci mbir mi kon amoo ngànt ci dogalal sa bopp ci mbaax wala safaan léegi nag gannaaw ba yoo xam nga ne kon mbir mi leer na ci sa bopp nag responsabilité la nga ko yëgee mooy da ngay jàpp ne kon la ngay def da ngay jàpp ne nit ñëpp foofu lañ war a jaar bu fekkee da nga am ne nag la ngay def nag nit ñëpp fa lañ war a jaar nag boo war ngaa bàyyi xel ne ku ca jaar am nga responsabilité jaar ki mu ci jaar kon su may dox man ci wàllu moral dama naan yoonu ñu ma jaar di ci jox gis naa ne mooy yoon wi ñëpp war a dox te kon ci laay dox gannaaw man gëm naa ne nag mooy yoonu baax tànn naa ko ci li ñëpp war a dox nag bu ci ñëpp doxee bu dee lu baax am naa ci responsabilité bu dee safaan am naa ci responsabilité loolu yoonu ci xadis bu ko jàngale xadis jàngale na rek képp ku rëdd aw yoon muy yoon wu baax képp ku ca jaar bu amee yoon da nga ci amul yoon waaye tam képp ku rëdd aw yoon muy yoon wu baaxul képp ku jaar am ca bàkkaar yoon wu ko rëdd da nga ci am bàkkaar mooy ne kon nit ci wàllu jikko ak melokaan boo àggee ci day talul ne man kat sama doxin bii gëstu naa ko ba xam ne ci li ñëpp war a jaar ma jaar ci boobaa nag yaa ngi door gën ne am nga responsabilité ci mbir mi foofu nag kon ci la dégg yi nga xam ne ci wàllu yëg-yëgu biir ci lay tos rek dégg yi ci wàllu pratique ci wàllu jëfandikoo kon nit buy tëralee boobu aw yoon day gëm ne kon ñëpp la koy tëralal war caa ànd ak ñëpp kon liberté ak masuliya maanaam xorriya ak maanaam boobu liberté ak responsabilité ñoom ñaar mënuñoo taxali ko mën ñoo waxtaan itam nit ko am responsabilité te amul liberté moo tax kuñ forcé wala ko fàtte wala ko juum duñ ko jàppe ne la muy def am na ci responsabilité bu fekkee dañ laa forcé ci jëf ji wala ba nga koy def da ngaa fàtte def ko wala da ngaa juum def ko dañuy jàpp ne kon la ngay def amoo ci responsabilité bu mat sëkk ci lu mu gàtt gàtt wala boog bu fekkee am nga ci responsabilité tam responsable bu mat sëkk jëf jooju ci ñuy yenn ñoo ngi al fi'lul mutawallit fi'lul mutawallit mooy jëf joo xam ne nii ba nga koy def jubluwoo ko la ci jubluwoo ko ci woon loola doo ci am responsable ci misaal tey man su ma jëloon portable bi ku ne xam ne portable du rey ci wala boog lu ko gën a woyof su ma jëloon mouchoir bi rek woyof lool ma sànni ko nit mu jaare ci faatu ku nekk xam ne ne mouchoir du rey wala boog waratu ma daawul rey doomu aadama ci li nga xam teeba xam jëf jooju responsable bi ma ci am bokkut ak ma jëloon paaka jam ko nit mu faatu jëf ji noonu jëf mu doon kon responsabilité tam noonu lay demee moo tax ñun la kiñ forcé wala ki nga xam dafa fàtte wala ki nga xam dafa juum def la muy def duñu jàpp ne am na ci responsabilité bu mat sëkk kon responsabilité ak liberté ñoom ñaar ñooy ànd loolu nag bu ñu ko déggoon day baax lool ci suñu dund dañuy jàng fu baree bari fi nekk nii ñun dafa bari ñun ñoo xam dañuy làqatu ci gannaaw dogal bu yàlla ak bu àtteem nit day def jëfam bu réeree ba neex ko bu ñëwee ñu ne ah loolu da yàlla ko dogal kon ana doomu aadama ci misaal tey nag su ma yoroon oto di ko dawal mu wóor ma ne fii mbooloo fii jaar ma yor oto di ko dawal 100 ci biir dëkk bi téeméer ma di ko dawal téeméer ci biir dëkk bi ba fenn ci nit mu faatu kenn wax ne dogal yàlla la kooku safar bi doon dawal oto moom moo ko responsable kenn moo am responsabilité tey su ma tabax bi dama ko war tabax feer nangam laa ci war a def ciment bi ci war a def nangam la dosage bi nangam la xeer sangam laa ci war a def loolu lépp ma bañ koo def ñoo def ko mu ma neexee ay nit ñoo dëkk ci tabax bi daanu seen kaw mbooloo faatu ci alal yàqu ci kan moo ci am responsabilité ci ko doon tabax moo ci am responsabilité kon nit ñi dañoo war a gëm ne ba ngay def la ngay def ànd ak sa xel di ko def lu ca juddoo kenn du la ko gàddul yaa koy gàddul sa bopp loolu la kon dañuy gis ne kon liberté ak ministre kenn mënu ko dàq ci lislaam wala sax bis safaan bi dafa am cosaan ci lislaam lislaam dafa saxal ne kon nit libre na waaye itam liberté boobu moo koy jox responsabilité mënta ñàkk ndax ngir sariya mën a am maanaa sax nit dafay libre ndax sariya ko yoon ay jëf lañu lay togg te nit boo koy togg jëf day fekk mën a am sañ-sañu bañ a def ak def bu fekkee amul sañ-sañu bañ a def ak ñàkk a def du am responsabilité la muy def kon balaa ko mën a am day fekk mu dem noonu mu des na kon l'islam kon liberté du ko dàq waaye daf koy nos waxoon nañ ko ci départ ba nos bi nag mooy mu xamal la ne la fii ak fii boo ko fa jëfandikoo lii ak lii nga ci am
nii ak nii da ko jëfandikoo lii ak lii moo la ciy fekk kon kay njuumte lu mag li nga xam ne ñun ñëpp daf ñuy dal mooy nëbbutu bi ñuy nëbbutu ci gannaaw liberté boobu ngir daw suñuy responsabilité loolu nag du liberté mooy loolu moom mooy anarchie mooy ay caaxaan dëgg mooy nit ñi gëm ne dañoo am ku nekk am nga sañ-sañ ñu dafa bañ a def waaye kenn amul responsabilité muy def loolu moom amut kii loolu nag jëpp jamono bi ñu toll nii lépp ci li ñuy dund loola la mooy nit ki day def la ko neex ba pare du nangoo assumer responsabilité yi cay juddoo loolu nag wuute nag déggin bi liberté am mu des na kon léegi ñu war a xool nag gannaaw bu ñu ko jéemee leeral noonu te muy lu xaw a jafe ndax baat bi dafa raflewu kon nag dañuy xool ay pàcc bu nekk ñu xool la ca lislaam mayee liberté ñu ñëw ci xorjot tafkiir te mooy liberté ci xalaat nit bokk na ci liñ koy xamlee bu ñu wax kan mooy nit da nga naan nit de ndundat la boo xam ne nii day xalaat kon xalaat mooy yaxut cosaanub doomu aadama saanub doomu aadama dëgg la tax ñuy wax nit mooy xalaat mooy jëfandikoo xelam moo tax nit bu noppee am xel wala bu noppi koo jëfandikoo dañ koy jox weneen tur kenn dootu ko tuddee nit ko am xelam dem wala jëfandikoo dul xelam am na weneen tur wu dul nit kon nit ak xalaat ñoom ñaar dañ koo mooñaale xalaat nit ni muy juddoo di lekk di naan noonu lay judduwaalee xalaat ni muy juddoo di am yeneen yëg-yëg yoo xam daf ko judduwaale noonu lay judduwaalee xalaat moo tax loolu nga xam ne yàlla daf koo mooñaale nit kenn mënu koo xañ doomu aadama gis nga maanaam sañ-sañu xalaat kenn mënu koo xañ nit ak lu ñu la mën di def ak lu ñu la mën di teg sañ-sañu xalaat mën nañ ci ndax dañ ko judduwaale kenn mën na koo xañ waaye nag xalaat yi ñu ngi judduwaale ak xalaat yi ñu nos orienté bi mu tegu ci yoon dañoo bokkul ci misaal tey wax nañ léegi ne nit dafa judduwaale lekk ak naan xale bu ndaw ab liir wala parental fi nekk nii lépp lu mu gis mën na koo lekk suuf sax boo ko tegoon fii mu tibb ci suuf si def ci gémmiñam ndax defe na ne war na ko mën a jariñ kon foofu ay waajuram ñoo war a dox diggante nag mu bañ a jëfandikoo loolee ndax wér-gu-yaram ak wér-gu-xelam ci la nekk moo tax dañ koy leeral na ko nag lii ngay lekk du nii kenn du ko lekk di ko tere ba mu xam ne baaxul xam ko ne lu dafa baaxul bu ko defee ba mu bàyyi ko noonu ñu doxee nit noonu ñu doxee diggante nit nag ak jëfandikoo yooyu nga xam ne yàlla daf ko mooñaale noonu la ñuy doxee diggante nit ak orienté xalaatinam bi nga xam ne ni yàlla daf ko mooñaale mu judduwaale ko bu ko defee kon nit duñ kenn mënta dox digganteem ak xalaat waaye nag mën nañoo orienté xalaat bi jubandikoo ba mu teg ko ci yoon yoo xam ne nii da koy amal njariñ moo tax dañ ko naan bul xalaat ci jëmmi yàlla ji waaye xalaatal ci mbindaafanu yàlla yi ndax jëmmi yàlla ji boo si jubalee sa xalaat da ngay dem ba sa kàttanu xalaat gépp jeex ci te doo ko mën a matale doo mën a matale jëmm ji te koo wax nag mooy nga sonn coono buy dem ci neen moo tax ñun la kon bépp coono boo naroon daj ci xalaat loo xam ne doo ca jëriñ njariñ muy dem ci neen fexeel ba dugal ko ci loo xam ne daf lay amal njariñ moo tax lislaam nangu ne ku nekk judduwaale nga sañ-sañu xalaat waaye nag day ñëw nosal la ne la xalaat bu fexeel ba di ko jumale ci loo xam ne nii dan la amal njariñ ba lislaam sosoo ba léegi nag dañoo gis ne sañ-sañ boobu daf koy sàmm civilisation bi nga xam ne ni jullit ñoo ko taxawaloon tegtal la ci xalaatkat yi gën a mag ci àdduna bi léegi ci jullit lañ déparé tey boo jëloon maanaam xam-xam bi ñuy tuddee philosophie mooy xam-xamu xalaat tey buñ koy waxtaanee ba doo suñu jamono tey jii jullit yi ñoo ko téye yokk ko sàmm ko ba jébbal ko ñeneen ñu mën koo jëfandikoo tey buñ la tuddoon tur yu mag a mag ku mel ni Imam Ghazali ku mel ni Ibn Rushd ku mel ni Kindi ku mel ni Farabi ak ñu mel ne nga xam ne xalaatkat yu mag yi ci àdduna yëpp nangu nañu ay xalaatkat yu mag leen moo ne ay jullit lañu woon kon bu fekkoon ne sañ-sañu xalaat amul doon ci lislaam ñooñee duñ fi nekk tey moo ne ñooñee tey bari na xalaatkat ci wàllu Occident yoo xam ne ni tey ñooña seen xalaat la ñuy jariñoo ci lañ taxaw ba taxawal seen xalaat yu ñu bopp kon ba islaam taxawee bay ni mu taxawee ba taxawal civilisation xalaat nit ki dafa amoon sañ-sañu xalaat moo tax même ci sariya daf ciy feeñ lislaam dafa feeñ ne dañuy wax jëfandikoo leen seen xel bari na ay ñëw ci alxuraan yoo xam ne li mu tegtal lépp mooy jëfandikoo sa xel xanaa du ngeen xalaat xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yu mel noonu day dem sax ba mel ne bu fekkee jëfandikoo sa xel nag yaag bàyyi may yéen yi wala sax bàyyi may
ñoo lay féete kaw. kon lislaam dafa soññee ci nit ki jëfandikoom xelam ci wàllu xalaat li ci àddina bépp suñu borom daf ne fu leen neex xalaat leen ci ndax mën ngeen koo jariñoo fu leen mën a àgg ci wàllu xalaat ci àddina kenn doxul seen digg ak moom. da leen dox ci kaw suuf si yor seeni xel ak seeni xalaat di yor seeni xel di xalaat yor seeni nopp di dégg yor seeni bët di gis li ngeen di gis di ko dégg seen xel di ko analyser ngeen di ko mën a jariñoo. kon lislaam soññe na ba tàyyi ci wàllu xalaat léeg-léegi sax dafay nekk farata ci nit di jëfandikoo xelam dafay nekk léegi farata ci nit barab yu bare bare dañ naan di jëfandikoo sa xel. xam ngeen ni Muaaz ibn Jabal ba koy yónni fële ba mu ko laajee daf ko ne nanga mën naa soo ko mën a ko nag nga jëfandikoo sama xel mu ne ko mbir maa ngi noonu kon xel suñu bam daf ñu koo jox ngir ñu jëfandikoo te xel moomu nag moo ñuy wuutale ak bàyyi ma suñ ko xasee ñàkk a jëfandikoo ñoo bàyyi ma ñooy yem wala bàyyi may sax dañuy daal di tane te ba ci mbirum diine yi sax lislaam dañu ubbi bunt bu yaatu ñu mën cee xalaat ndax lislaam xam na ne alxuraan bi mu wàccee dafa wàcc ci bëbëstal andiwul détail yëpp te doomu aadama nag dundam bis bu set saa yu xëy yu bees da ciy am ñu ne ko nag yu bees yooyu ñi nga xam ne day feeñ ci sa dund bis bu set dañ laa sant nga jëfandikoo sa xel ngir natt ko ci yooyu nga xam ne lislaam alxuraan da koo tudd ci bëbëstal nga xool noo ciy génneeb att loolu mooy ijtihaad mooy farlu ci diine weesu loolu mooy am na lu bees loo xam ne nii mën naa am ñëwut ci détail ci alquran ñëwut ci détail ci xaddis bu wér nga jëfandikoo sa xel ba nattale ko ci nga xam ñëw na ci bëbëstal nga génne ci atte bu bees loolu mooy ijtihaad te loolu xel moo koy def xam-xam bi ñu ci usul fiq ku nekk xam na ne lu ci ëpp ñëw xel a koy def lu ci ëpp xel a koy def ilmul kalaam bii ma waxtaane woon léegi moom léppam xel mooy ni ñu mën a jëfandikoo xel ba layal yaxub diine te duñ andi beneen yaxub diine fi ne ci misaal tey am na koo xam boo doon waxtaan ak moom te moom gëmul alxuraan nga di ko toll ay alxuraan yu jeex yu dul jeex moom doo ko mën a convaincre fa nga ko mën a convaincre mooy da ngay teg aay yi fële def ñëw ak moom ci wàllu xel bu mën koo convaincre ci wàllu xel loolu mooy njëriñu ilmul kalaam mooy ilmul kalaam bi muy sosu dañoo gis ne am na ñu baree bari ñoo xam ne nii jullit yaa ngi jëflanteeg ñoom te gëmuñu alxuraan te jullit yi war nañu leen convaincre ci alxuraan ñu ne kon ilmul kalaam loolu lay jëriñ mooy ilmul kalaam mooy jëfandikoo xel ngir mën a défendre diine kon am na xam-xam yu baree bari ci lislaam yoo xam ne nii xel kese moo ko jur fekk bi ngay gis ñu koy jàng li ci ëpp borom xel ñoo gëstu nattale ko ba génne ci yu baree bari foofu lay dellu kon lislaam xañul kenn sañ-sañu xalaat waaye ni ma waxoon de kon da koy nos kon ni ñuy nosee dund lislaam diine jox dafa ñëw ngir nos dundu doomu aadama kon nag du sa bàyyi léegi kon nag ni ñuy orienté nit ki ci la muy lekk ak la muy naan ba du lekk lu koy lor wala lu koy gaañ noonu tam lañ koy orienté ci wàllu xel ak xalaat ba xalaatam du ko jëfandikoo ci loo xam da koy lor waaye da koy jëfandikoo ci lu koy jariñ waaye nag dox diggante nit ak xalaat moom kenn mënu ko ndax suñu borom daf ñu ko mooñaane waaye nit ku nekk boo amee xel xam nga ne du caajoo di ko ni lu ñëw rek nga dugal ko ci sa biir xel wala moom lu ñëw nga dugal sa biir lekk bu mën doon bu ñu la ko tegaloon balaa nga koo lekk da nga ko xool ci misaal tey bu ñu la tegoon lekk ci lëndëm ku këris il faut que nga taalu lamp xool li ngay lekk lu mu doon naka noonu tamit xalaat yi noonu la war a demee mbir rek balaa nga caa xalaat war nga koo nit ba xam amal na la njariñ wala amal la njariñ bu la amal la njariñ nga jëmee sa xalaat bu la amal njariñ nga jël sa xalaat jëmee ko feneen kon sañ-sañu xalaat ci lislaam lu ñu sàmmal nit ki la te itam kenn mënu koo teree nit ki bu ñëwee ci wàllu pas-pas xëy na fi ñu gën a critiquer lislaam nag ci ay noonam mooy ci wàllu sañ-sañu am pas-pas ndax nit am na sañ-sañu gëm lu ko neex wala amul sañ-sañu gëm lu ko neex ñu bari dañoo jàpp ne lislaam day dox diggante nit ki ak gëm la ko soob loolu nag buñ koy waxtaanee am na ñoo xam ne noonu lislaam yi dañ koy tuumaal lislaam waaye sax am na benn ci jullit ñoo xam ne nii xëy na ñàkk leer seen bopp moo tax dañu jàpp ne lislaam day forcer nit ki ci pas-pas waaye ku nekk xam ne lislaam forcer wu nit kenn ci pas-pas fi ñu ci waxtaan nag léeg-léeg ñu wóor ko ci ñaari mbir ci misaal léeg-léeg ñun nag lislaam kat gannaaw boo bëggee doo am sañ-sañu génn kon dalaa forcer loolu dina am lu ci leeral léeg-léeg ñu ne lislaam day jël jaay si xeex ak nit ñi forcer la dugal la ci diine loolu bu leeree defe naa ne daañu xam ne amu ci lenn amu ci wóoru ci
moo tax bu ñu seetantaloon bu baax rek lislaam da nga xam ne lislaam suñu borom ni mu xam ne doomu aadama moom mi ko bind defal ko man-man boobu dana xam ne force nit ci wàllu pas-pas amul njariñ ndax pas-pas mbirum biir la mbirum xol la te xol na ku nekk yaa moom sa xol lañ koy gëm ak lañ koy danga gëm yow dong yaa ci mën a soppandi moo tax force nit ki ci pas-pas amul njariñ moo tax fi mu nekk nii même bu ñu forcé nit ki ne ko tey nga nekkul jullit ba mu wane ci kaw ne nekk naa jullit tam ñu kooku naafeq lañ koy tudde ndax la muy fan wane ci kaw du ko dund du bokk ak lam fas ci xolam ndax la muy fas ci xolam kenn mënu ci àgg ba soppax ni ko moo tax kon xuriyatu aqida maanaam fas am sañ-sañu fas li la neex loolu ci xol doomu adama lay doon te kenn mën ko dox digganteem ak moom kenn mën ko imposé ne ko lii ngay fas même boo ko waxoon ba mu ñu jàkk jullee ko war a ko def lépp dem bu ko neexee mu fas ak kéefër ci xolam kenn mënu ci dara loolu nag lislaam teel na ko xam moo tax ni alxuraan jàngal nañu ne diine amul forcé ku neex ñu gëm ku neex bul gëm léegi dañ la war nag ne nag boo gëmee am nga lii boo gëmul am nga lii waaye nag nga assumer ses responsabilités bu fekkee tànn nga ñàkk a gëm li ciy juddoo bu ko jiñ kenn boo tànnee gëm tam loo ci gañ xamal ne yaa ko tànnal sa bopp foofu tam bu ñu wax ne xëy na jubluñ ci ne lislaam dafa yem ak diine yëpp déedéet ñun ci ñëpp gëm nañu lislaam mooy diine ji wér waaye nag principe ba mooy ne kenn du ci forcé kenn kum neex nga nekkul jullit kum neex nga dem nekk leneen ci sa responsabilité lay doon loolu bu ñu delloo ci histoire l'islam dañ koy gis fu bëree bëri ku nekk xam nañ ne yonent bi ñu defee fatxu Makka booba Xurays ña fa dëkkoon ci Makka ñu ci ëpp ay yéefar lañu woon waaye ba mu ñëwee mbooloo mu bëree bëri ak ngànnaay yu bëri ba ëpp leen doole xamal leen ne nanguwaat naa Makka ci seeni loxo bu ko neexoon mën leen par force tey yéen ñëpp da ngeen dugg ci lislaam te boobaa ñu bëri dañu wane ne dugg nañ ci lislaam donte ay naafeq la ñu doon waaye lu mu leen wax ba mu doy daf leen dem leen booy ngeen ñeeceen lislaam doy ñu dugg ci lislaam ñoo ci des dem seet leen lañ def kon sañ-sañu am pas-pas ci lislaam luy garanté doomu aadama gi la kenn du ci forcé kenn ndax daa mënta nekk boo ko bëggoon tam daa mënta nekk Omar ibnu Xataab ba mu demee Xuds ubbi ko fekkoon fa chrétien yi ak ña fa nekkoon dafa doon fa dund yor jeneen diine ba mu ko ubbee dafa ne leen yéen a ngi nii seen dund garanté nañ leen ko seeni église kenn du ko laal seeni croix kenn du ko laal kenn du lor kenn ci pas sababu diine kon dañ leen a bàyyi ko ca bëgg dugg ci islam dugg ña ci des ci seen diine ba léegi boo demee foofa ay chrétien yaa ngi fa di fa dund kon li sañ-sañu am pas-pas loolu lu wér la ci lislaam te mën nañ ko jàngee fu bëree bëri mu des nag kon léegi problème mu tubbi dugg ci lislaam ba noppi nag tubbi loolu moom moo ma tal leeral ci bopp nii loolu dem leneen la beneen dégg nañ ci war am moom ci gëstukat yu bëree bëri ñu ngi ci jot a yër dañu wax ne tubbi dafay yàq système bi maanaam dangaa def aw nosin ba noppi nit ñëw bëgg a yàq nosin woowee kon foofa mbugal mañ koy teg foofu la gën a jëm que ci pas-pas bi ndax dañu gëm ne système bu nekk dafa am ay règlement maanaam mbooloo moo gis ñu tënku dañuy am règlement intérieur maanaam loo xam moom la ñuy nosi seen bopp ci biir mooy la ñuy nangu ak la ñuy bañ ci biir mbooloo mi dañ naan la nangam ku ko def ci biir mbooloo mi am na sanction nangam dana tegi ci sa kaw léegi nag bala ngaa dugg ci biir mbooloo nag lañ bëgg mooy nga xool sart yooyu ba mu doy la soo ci xasee dugg de ba tënku ci nag boo jalgatee sart mbooloo moomee nag la la dal yaa ko teg sa bopp bu ñu tegee ndigal moomee kon jàppal ne da nga ko war a nangu bu ñu joxoon misaal mu gàtt maanaam li ëpp ñu xam ko te mooy coupé mooy li ñuy def ci terrain yi football ak ñu mel noonu ku nekk xam na ne bokk ci po bi coupé bi nga bokk ci yow lay neex bu la neex nga bokk ci ngir nga mën nga bokk loolu yow sa sañ-sañ waaye nag boo xasee dugg ci biir terrain bokk ci ñuy bokk ci coupé bi moom am na règlement yu set yu taratar yu ñu teg yoo xam ne nii sa ñoo ko xëtt te doo koy xëtt ñu teg la mbugal mbir mi noonu dong la mel kon système bu nekk dafa am règlement intérieur boo xam ne nii moo koy tënk règlement intérieur boobu nag képp ko xëtt nag am na sanction boo xam bu dalee sa kaw da nga koy nangu mbirum tubbi tam nag foofu lañ koy dugal ndax bu dul loolu day am ñoo xam ne nii dañuy ñëw dugg ci biir yëf yi ngir yàqu
ñooñu nag bu ñu duggee ci biir yëf ngir yàq ko nag bu fekkee teguñu woon ay sart ak yu tar yoo xam ne nii da leen di wóor ne bu ñu ko yàqee lii dana dal seen kaw mën nañ ko def ci tayef loolu sax alxuraan daf koy wax am ñoo xam ne nii dañ ne ñenn ci ñi gëmutoon lislaam nee nañ dañ daan yebal ay nit ne leen da ngeen di dem bu ngeen demee daal di tuub ne dugg nañ ci lislaam bu ngeen xëyee def ko digg bëccëg ngeen def ko bu ngoonee ngeen génnaat bu ko defee bu ngeen génnee ñi dugg nañ lislaam da ngeen xool ak comme gaa yi dugg nañ la génne kon yëfi nañ dinañ ci biir loolu système yàq mbooloo la xam nañ ko système yàq mbooloo la mbooloo yu bare boo ko bëggee tas da ngay fexe ba adhère bu dugg ci biir boo duggee ci biir nag bépp fa diir daal di génn boo génnee nag mbooloo mu bari maanaam ñi seen pas-pas dëgër góor ñëpp dañ lay topp ndax dañ naan kon du génn na de man yaakaar naa mbir mi kon nag am na leen la ci biir loolu façon yàqin mbooloo la moo tax lislaam nag ngir sécuriser mboolam jullit nag mu ne nag boo ci xasee dugg nag amatoo sañ-sañu génn moo tax ci lislaam dañ naan la am nga sañ-sañu dugg ak bañ a dugg waaye nag gëmal ne bokk na ci sart lislaam mooy boo duggee doo génn léegi nag xoolal ba xam léegi nag boo xoolee ba sart boobu nga nangu ko bopp ne boo duggee boo génnee bu nekk ngeen buggal moom jàppal ne kon yow yaa bëgg a yàq yow yaa ko teg sa bopp moo tax ñenn ci gëstukat yi ñu gën a dëppoo jamono ji ñu gën a jamonante jamono ji ñoom dañ naan problème mu tubbi problème mu politique la gën a nekk ci problème mu diine problème mu société la gën a nekk ci problème mu diine système bi lay gën a laal ci pas-pas doomu aadama ndax fi mu ne xas tubbi moom même boo ko delloo si woon tam du amal njariñ du amal njariñ mbooloo kon ki tubbi mbooloo mi la tooñ waaye tooñul pas-pas bi mbooloo mi la tooñ mbooloo mi nga xam ne jullit yi ñun la tooñ bu ko defee nag lañ koy teg mbugal lañ koy teg nag moom ñoo koy dawal moo tax ñenn ci gëstukat yi ñu mujj a génn ñoom dañ ne mbugalum tubbi du rey waaye dañuy xool maanaam tolluwaayu li mu def ñu teg ko mbugal mu toll noonu xëy na ñun nag ci masa maanaam wala boog ngir mi ñuy dox la muy wax wuuti na ak loolu waaye am na ci borom xam-xam yi ñu jéggéen ñoo xam ne nii ñu ngi wax ne maanaam mbugalum tubbi du rey nit ki waaye dañuy xool moom tolluwaayam ñu teg ko mbugal mu toll noonu xëy na waaye nag fii bu ñu waxtaane kon ñun lii masab Maalik wax mën nañu gën a mën nañu yóbbu yóbbu waaye tey nit itam am na xalaat yu ciy dugg te li ñuy wax itam ku ci bëgg a gën a yaatu am na téere yu bare la yoo xam boo ci dem da ko fay gis am ko jox Cheikh Rachid Ghanouchi borom xam-xam la mu ngi dul tunisien la di jiite mbooloom jullit yu bëree bëri ca Tunisie bi mu nekkee tuddee ko alxurriyaatul aama fi dawla islam boo ko demee li may wax dana ko cay leeral pas-pas mbirum tubbi dana ci leeral lu bëree bëri kon boo ci demee mën nga caa gën a yokk kon tubbi du problème mu forcé nit ci diine waaye nit ki dafa jalgati sart ñu teg ko mbugal mi ñu ko war a teg kon jotul daraak sañ-sañu pas bi bu doon lu mel ni jihaad tam ñu bari dañ naan jullit yi dañuy jëfandikoo ngànnaay ngir forcé nit ñu dugg ci diine loolu tam ku nekk xam ne jihaad ci lislaam imposé diine tax koo jóg yeneen mbir mooy daje jihaad dooram tegtal bi mooy ne ñaari jullit bu ñu xeexee ay nit ba gañe leen dañ leen di tànn loo dañ naan la ku neex nga ñëw dugg ci lislaam boo nekkee jullit yaa ngi ñu ne yam ci lépp bu la neexee tam nga des ci sa diine boo desee sa diine nag da ngay joxe galak maanaam da ngay joxe impôt boobu tax ngay joxe ndax lekkat fi nga nekk l'islam jullit ñoo koy yëpp ci état islamique nga nekk moo lay aar maanaam rafet wala boog service yi nekk yëpp nga koy jariñoo te état islamique moo ko moom jariñoo boobu ngay jëriñoo service yi nag ak aar boobu la état bi aar nag moo tax nga di ko jox impôt bi nga koy jox waaye bu la neexee nga des sa diine kon bu fekkoon ne dañuy forcer nit ki ci diine buñ ko xasee gagné dañ ko naan par force da ngay nekk ab jullit te boobaa dañu waxoon léegi rek moo ci ñëw bu nekk jullit waaye am naa fekk ngay indi te loolu boo demee ci l'islam civilisation musulmane jullit yi da ngay gis ne ñeenti ahlu dimma mooy ñi nga xam ne ni dañ doon dund ci biir état islamique waaye nekkuñu woon ay jullit ñooñu amoon na ci biir islam kon jihaad forcé nit ki ci diine tax koo jóg ubbi yi nga xam naa nañ ko def itam dem nañ ubbi nañ Rome ubbi nañ nangam Palestine ubbi nañ feneen ak feneen loolu itam choc des civilisations moo ko andi woon jamono yi booba maanaam byzantin dañu ne fële romain yi ne fële perse yi ne fële ku nekk yor sa civilisation doon xeex ci seen biir loolu moo gënoon a ubbi moo gënoon andi ubbee gi waaye du woon ne tasaare l'islam ndax l'islam dëgg la ci la bokkoon waaye fu ñu ubbi itam ku neex nga des ci sa diine kon loolu dañuy li ñu ciy dégg mooy ne kon jihaad dañ koy def ngir défendre suñu bopp waaye du def ko ngir imposer kenn diine kon l'islam imposé kenn diine
du ci jihaad du ci tibb ba du ci pas-pas bi ñu bari nag noonu lislaam dañ naan lislaam dafa tasaaroo ci jaas lañ ko des ndax dañoo forcé nit ñi dugg ci lislaam te wax naa léegi nag ne nit ki même boo ko forcé woon ba mu gën naa tam du wax mu am pas-pas ndax am naa fekk ngay am te lislaam soxlawut naa fekk ku gëmal boppam moom la soxla kon lislaam saxal na sañ-sañu fas-fas bàyyi la nag nga xool ba mu doy la moo tax dañ naan la bu ne rek fii laa fekkoon samay baay ak samay maam ñu ne ci déedéet dañ naan la xoolal ba mu doy la bokk na ci lii tax nga xam ne doy na nag mooy mu wóor la ne boo duggee doo génn te defe naa ne nag ku nekk ñun bala ngaa dugg ci mbir boo fekkee yaa ngi jëfandikoo sa xel da nga xalaat xool càmbar ba mu doy la nga door caa dugg bu la xasee doy nag boo ca duggee nag lépp lu la ci fekk nag jéem a la assumer say responsabilité kon tam foofu dañuy gis ne lislaam xañul kenn sañ-sañu fas-fas pas-pas bu ñu ñëwee ci wàllu sañ-sañ bi nga xam moo gën a tasaar jamono jii mooy sañ-sañ wax sa xalaat am sa xalaat wax ko mooy nit ki ñu may ko li muy yëg ci biiram mu mën ko wax ci xalaatam te kenn du ko xatal kenn du ko bundu xatal kenn du ko teg benn pression loolu itam sañ-sañ la boo xam ne nii liberté def ci jëmm loolu nag askan wu amut dañ naan ñooñu askan wu dictature la ñu doon dictature mooy kenn rek mooy xalaat keneen amul sañ-sañ wax sa xalaat wala li ñuy wax despotisme nag dictature daanaka soriwuñ lool ndax nag kon lislaam am may na nit ñu wax xalaatam foofu dañuy gis ne bu ñu la ci lislaam dañuy gis ne sax moom da koo saxal bu baax a baax nit ci lislaam ku nekk dañ laa war a bàyyi nga wax sa xalaat bu ñu jëlee principe bu diisoo ñëw na ci alxuraan ay aaye yoo xam day wax nit ñi ne leen seen mbir mii kat da ngeen koy war a diisoo seen diggante amul kenn ku naan man dong may xalaat ñu des duñu xalaat wa amruhum suuraa baynahum kon liñ seq ñun ñëpp dañ cee war a diisoo nag ku koy def mooy yaa ngi wax sa xalaat ku nekk dañuy déglu sa xalaat bu ñu dégloo xalaat yi ba noppi nag màndaxee ko bu ñu ko màndaxee ba nag door a jël décision kon diisoo ko yonent bi yàlla ko wax na ko li ngay def lépp diisoo nit ñi wa shaawirhum fil amr kon islam ubbi na nit ñi buntu ñuy wax seen xalaat xëy na ñàkk a dégg lislaam koy mooy tax ñu dem ba mu jàgg ñu jàpp ne lislaam boo ci xasee dugg imaam dong war a xalaat wala diw dong war a xalaat déedéet ñëpp ko war a xalaat imaam sax amul sañ-sañu jël décision te dellu soo ci ñun seqal mbir mi ñu waxtaan ci ku nekk génne sa xalaat bu ñu génne suñu xalaat nag boo jël décision des nag kilifa bi doon jël décision bu xasee jël décision nag assumé décision bi mu jël noonu ci xaddis yoon def ne diine den laabirante rek la ñu ne kan la ñuy laabire mu ne yàlla ak yonentam bi ak njiiti jullit yi ak mbooleem jullit yi kuy wax laabirante nag da nga wax sa xalaat moo tax sa kilifa sax dañoo bëgg la ngay xalaat nga di ko wax jullit bu ñëw ci yow dañoo bëgg la nga xalaat te nga jàpp ne mooy lu baax bu fekkee wax na caa yow nga wax ko ca dem nañ sax ba ne bokk na ci jihaad yi gën a kawe du rek nga tuur sa deret ci lislaam waaye nga fekk njiit lu jeng nga taxaw ne ko da ngaa jeng loolu ne bokk na ci xeeti jihaad yi gën a màgg te loolu wax sa xalaat kon wax sa xalaat ci lislaam léeg-léeg sax day war léeg day war nga génne wax sa xalaat ndax bu nee la diine laabirante la te da ngaa war a laabire yàlla laabire yonente bi laabire imaam yi laabire jullit yi kon laabire boobu da daan nekk warteef ci yow kon wax sa xalaat mën na dem nañ sax ba ne nag nit su fekkente ne dafa gis dëgg war caa wax man caa wax te waxu ca jàppal ne saytaane su luuma la as-saakitu ala laq saytaanul axras maanaam nit bu gisee dëgg war caa wax te waxu ca jàppal ne saytaane su luuma la daa mën tax waaye mooy saytaane ci boppam fekkee diine nag joo xam ne gis na noonu sañ-sañ wax sa xalaat nag kenn mënta tuumaal lislaam ne ko da ngay dox diggante ñi ak wax seen xalaat te bokk na ci dañuy tuumaal lislaam dañ naan ne bu ngeen fi defee état islamique kenn dootu wax kenn dootu dindi kenn dootu def loolu ci ñàkk a dégg diine lislaam ci la bokk lislaam na kon ni ma ko waxoon départ ba tey dafa ñëw ngir organiser bi doomu aadama te liberté bu ñu organiser yi nag mooy ay caaxaan ci boppam moo tax nim la mayee sañ-sañu nga wax sa xalaat nag daf lay teg ci yoon wi ngay jaar wax sa xalaat mooy ne xalaat bi ngay wax na nga tànn yoon wi gën a rafet te gën a baax te gën a jekk te gën a yell nga waxe ko noonu ngir mën koo jàllale ci keneen loolu lañ la sant kon dañ la koo nosal dañ la ko waxul bu ko def waaye dañ la ko organiser
moo tax dañ naan la booy weranteeg ñeneen nga xam ne ay duñ ay jullit fexeel ba weranteeg ñoom ci yoon wi gën a rafet ndax mooy tax nga mën a convaincre nit ki waxuñ la ngay wax ju ñaaw wala ngay wax baat yu tegginiw waaye waxal ak ñoom ci wax ju nooy ba Muusa ak Haaruun bañ leen yónni dañu ne da ngeen wax ak moom ci wax ju nooy ndax mën naa am bu ngeen waxee wax ju nooy xelam dund ko dellu si kon wax sa xalaat dafa am yoon wi lañ lay waxal dañ naan la kon booy wax na fexe ba wax ji nekk wax ju rafet wax loolu li naa si xusnan nit ñi bu ngeen wax ak ñoom waxal leen ak ñoom ci waxin wu rafet kon sañ-sañ wax sa xalaat ci lislaam dañ koo garanté nit ki waaye nag mu des noo koy waxee waxin wu ñu wax ne nag na nga fexe ba sàmmonteeg wax ju teggiini wax ju jaar ci yoon bu ko defee da nga àgg fa nga bëgg a àgg te doo jam kenn doo teg kenn loo ko war a teg beneen sañ-sañ yi boo xam ne ni ba tey lislaam saxal na muy am sañ-sañu tuxu ci kaw suuf jóge fii dem fële wala dëkk fu la neex ci kaw suuf foofu dañuy gisee lislaam da cee raw sax moom yeneen système yi ci lu baree bari ndax lislaam li mu jàngal mooy ne yàlla moo moom suuf seeg asamaan si ak li ci kaw lépp kon nit moomu dara yàlla daf ñëw wuute ci kaw suuf si ngir ñu dundal ko ci kaw dundalal ko suuf si kon suuf si yàlla moo ko moom nit moomu ko ba ciy wax diw fii nii dëkk ak doo dëkk fii kon ku nekk yaay xool moo ne suñu borom la yaa cee xool lañ ci bëgg nga dëkke ko l'islam reconnaître frontière yi nga xam ne bu yàgg doo ñaari ngi fendi naan Sénégal fii la yem Mauritanie fii la yem ku nekk ñu naan la fii nga yem ba tax ñu naan la amoo sañ-sañ ñu dib Sénégal yi dem dëkk fa rek wala boog balaa nga faa dëkk foofu nanga nga jaar fii déedéet l'islam xamul loolu dangaa am sañ-sañu wëndoolu ci kaw suuf si foo jàpp ne fa la sa dara nga nekk fa nga mën a dëkk nga dëkk fa am nga sañ-sañu dëkk fa bu dee ci l'islam kese la ñuy waxtaan moo tax yàlla ne suuf si maa leen ko defalal muy suuf ngeen mën koo war di dox mu ne nag kon dox leen fu ngeen mën na dem leen fa ngir wuti ko seen wërsëg mën koo jariñoo kon déplacé wu sañ-sañu déplacé ci kaw suuf l'islam ba mu ko saxalee yàgg na lool te ba léegi ñun dañuy tënk nit léegi système yu bees yi dañuy tënk nit am na réew yoo xam bala nga faa dugg li ngay daj ci wut visa boo demoon bu dugg fa la ngay daj pour am carte séjour mën nga faa dëkk nangam at yoo xam ne sax doo fa am nationalité doo bokk ci waa réew mi ab doxaleen nga fay doon kon ñooñu ñoo amul lu ñuy wax l'islam ñooñu koy ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp waaye ñoo amul lu ñuy wax ci l'islam l'islam amul nangu jox laaju la visa laaju la séjour laaju la dara dara suuf si daal yàlla moo ko moom fu la ci neex xoolal kon l'islam moo ci raw ñu bëree bëri waaye nag l'islam tam ñu ngi koy waxewaat rek ñu ngi koy waxaat fii dafa ñëw ngir organiser dund moo tax noonu ñuy déplacé ci kaw suuf di dëkk fi ñu neex tam nag bàyyi la nga defee ko rek dafa yóbbu la neex déedéet dañ ne la ñi am seen dëkk defar ko ba mu baax ba mu mel na war a mel ba mu mel nañ bëgg amoo sañ-sañ ñëw fa di ko yàq ndax ñun ñoom ci misaal dëkk bi ñu ne dëkk bi defar nañ ko Touba ñoo ko sëñ bi defar na ko ba mu mel ni war a mel lu baax li fi nekk lépp def na ko li foot nekk lépp li fi bon li foot nekk lépp dàq na ko ba njëriñ bi ñu la may nag ci kaw sañ-sañ fa nga neex dëkk nga ñëw dëkk Touba di fi dëkkee ni la neex loolu tam duñ ko may kenn ndax boobaa da ngay yàq système bi ñu fi tëraloon loolu kon dëkkul foofu moo tax ñu ne la suuf si gannaaw bu ñu ko yónnee rek defar ko ba noppi nag dinañ fa ñëw di ko yàq ñu sax ñu ne la ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf dem fu ñu defar ba mu baax ñu ñëw taxaw ci parce que yéene yàq ñu ne ñooy seen fay lañ mooy lan mais bu ñu leen jàppee sax dañoo ne nañ leen rey wala nañ leen teg mbugal mu méttee métti kon am nga sañ-sañu tuxu dem fu la neex am nga sañ-sañu dëkk fu la neex waaye nag fexeel ba lañ defar bu ko yàq boo ñëwee ngir bëgg yàq nag am na lu lay dal teg sa kaw loolu ci wàllu organisation ci la jëm beneen sañ-sañ nii boo xam ne nii sañ-sañu moom tam alal nga am alal joo xam ne dañ naan yaa ko moom foofu dañuy gis ne système yi baree ba dañ ciy wax idéologie yu baree bari dañuy wax ci sañ-sañu moom am na ñoo xam dañoo ëppal ci saxaw ko ba ëpp am ñoo xam dañoo ëppal ci xañ ko nit ki boo demee ci li ñuy tuddee libéralisme mooy capitalisme ñoom moomeelu nit dañ caa dem ba mu ëpp daa dem ba fa mujj nekk sax li ñuy tuddee égoïsme nga xam ne nii bopp sa bopp dong ci li ñuy dund ku nekk daal loo mën a moom rek moom ko donte soxlaatoo ko sax da nga koy jël yaa ko moom di ko dajal boo demee ci communiste yi donte communisme amatul léegi wala boog bareetul léegi ñoom dañoo ëppal ci xañ nit ki ak moomeelam dañu dem ba ne nit ki amatul dara lu muy moom état moo moom lépp boobaa tam loolu day wuuteeg ni yàlla moo ñu doomu aadama l'islam kon moo ñëw nag xool lu muy organiser moomeel googu mu saxal ne nit ki am na loo xam yaa ko moom sa alal la kenn amul sañ-sañ sa band ko ci te amul sa ndigal
moo tax ñu wutal loo xam ne nii dañ naan yaa ko moom alal képp ku ko jalgati tooñ na la te yoon dana dal ci kawam moo tax ñu alal ji ku nekk am nga loo xam ne yaa ko moom waaye nag bu kenn jël moomeelu jàmbur teg ko ci caaxaan ñu mu am la sañ-sañu nga moom sa kër am sañ-sañu moom alal ji nga xam ne yaa ko liggéey mën caa soppandiku la muy tegtal moo ko am nga sañ-sañu jariñoo ko ca wëj ga la neex ak nam la neex ndax loolu suñu borom daf ñu koo mooñaale ku nekk suñu borom daf laa mooñaale nga am bëgg loo xam ne nii da nga koy moom ñu ne lii diw moo ko moom te it loolu day tax nit ñi gën a sawar ci yokk ngirte li maanaam li ñuy produire dañuy tax ñu gën koo liggéey di gën a rafet ndax su fekkee dañoo da ngay liggéey waaye li ngay liggéey mënoo ci dara doo am lenn lu lay motivation doo am lenn lay pousse ñu nga liggéey waaye nag su fekkee loolu liggéey dañoo la nga liggéey yaa ko moom kon dana tax nga gën a sawar ci liggéey bi lislaam xam na ni yàlla bindee noonu doomu aadama moo tax mu ne ko li nga liggéey yaa ko moom waaye nag loolu daf koy nos moo tax économie islamique yëpp ñu ngi sukkandiku ci saxal milkiye googu moomeel googu moo tax dañ ko sàmmal boroomam di ko ñëwal kenn suñu ko sàcc ku ko sàcc am na mbugal muñ lay teg ku ko siif wala nga foqar ci ko am na mbugal muñ lay teg ngir mën a garanti nit ki moomeelam googu lépp loo xam ne daal day menacé moomeel googu lislaam dana ko aaral waaye itam dana ko tegal aw yoon woo xam ne nii itam dana mën a soppaxlu bu ko neexee mu jaay ko bu ko neexee mu nuyu ko bu ko neexee mu tay la ko bu ko neexee mu maye ko bu ko neexee mu dénkaane ko def jigéen ñu ko defal nag nag kon loolu lépp dafay teg lislaam saxal na moomeelu nit ki xeeti jëflante yi ñu daganal yëpp lislaam may la nga jëflante ci sa alal yaa ko moom ci sa coobare bopp te kenn du am sañ-sañu dugal ci kàddu waaye nag ni ñu ko waxee woon rek moomeel boobu tamit lislaam bàyyi ko noonu rek ñu jëlal boyal ko noonu waaye daf koo jéema daf koo tegal organisé dañ koy wutal ay barrières yoo xam ne nii ba tax dootu sukkandiku bay jalgati ak ñi ci des ci misaal tey ñu ne la alal ji kat yaa ko moom waaye nag amoo sañ-sañu wër ko rënk ko déedéet kanzul amwaal kenn amoo sañ-sañu rënk alal doo ko jariñoo nit ñi di nga jariñoo doo ko investir loolu ci lislaam kenn nangu ndax boobaa yaa ngi lor sa bopp sax waaye yaa ngi lor mbooloo mi ndax da nga waroon a investir alal ji mbooloo mi dañ koy yokk ñëpp mën cee jariñoo kon rënk alal dañ koy aaya ci lislaam am na aaya bu koy jàngale alxuraan ñi nga xam ne ñu rënk alal di ko denc ba yow ma xiyaamee nee na dañ koy jël def koy say di leen ko ñaas loolu wax nañ ko waxati ko kon rënk alal li ngay moom alal ji amoo seen sañu rënk ko déedéet da nga ko war a investir nit ñi di ko jariñoo bokk na ko tam mooy ne yaa moom alal ji waaye sañoo cee jëfandikoo ci riba mooy may am naa xaalis bu bari soxla nga ci alal ji ma yor man la boo ko soxlaa damay ci sart sàngam ci misaal tey man la yor naa xaalis li ñuy ne dama bëgg nga lebal ma xaalis man la danaa lebal di waaye dama ci teg intérêt bu mag dama ci teg intérêt ci tënk boobaa li ngay moom alal ji lislaam dan lu bokk ndax booba dee yaa ngi lor ñi ci des yaa ngi lor ki ci des maanaam kooj ko tam amoo sañ-sañu kooj ko marchandise mi naa ko moom dama koy jaay waaye nag amoo sañ-sañu kooj ko marchandise mu baaxul ci misaal wala ger wala yu mel wala monopole yooyu yëpp dañ koy aaye ci lislaam ndax day lor ñeneen ñi kon milkee googu boobee googu saxalal nañ la ko waaye nag dañ koo nos ba nga mën koo jariñoo waaye nag doo ci lor keneen te boo gisee asaka ñu yoon na ko ci lislaam bu demee ba àgg fenn fi moom itam loolu rek lay tekki pour alal ji mën a tas nit ñi mën koo jariñoo am na sañ-sañ boo xam ne nii xëy na buñ ko tuddee mën a daaneel mooy li nit di seq ak borom këram maanaam diggante soxna ak borom këram xam nga ne foofu dafa am système yoo xam ne nii fase ci ñoom ak dal nañ ko dayo boo xam ne sax dañ koy araamal nga xam boo xasee takk dañal doo fase sëy bi ñu xas sax kenn dootu ko tas wala boog balaa ñu koo tas daañu la dogal ci ay formalité yu bëree bëri yoo xam ne dootu sax du sotti loolu maanaam dugal sa loxo sañ lislaam daf ne ni nga amee sañ-sañu takk noonu nga amee sañ-sañu tekki loolu borom kër gi mën na ko ci jaare ko ci fase soxna si mën na ko jaare ko ci summi kon ci rek ndax nit ñu bañ laa tënk nga nekk ci sëy boo xam ne nii bëggatoo ko te bu ko defee ba noppi ñu gàllankoor la ne da nga ciy des loolu forcé la ne da nga ciy des loolu forcé lay tudd loolu di dabitu mooy da dugg ci forcé te lislaam nangu loolu mën na kon nag bañ koy takk ni ngeen amoon sañ-sañu takkante seen biir dox ba gisante gërëm ak seen biir takkante bu ngeen demee ba fas fekk ci pas-pas bi des itam ku góor ki mën na koo def bu ko neexee jaare ko ci fase waaye dem bu liggéey bu dee ba woo koy bëggatul bu ko neexee mën naa def li ñuy wax suñu kon te loolu tam sañ-sañ la boo xam lislaam saxal na ko te wóote ci
yeneen gisin ndax am na gisin yoo xam ne ñoo gis ne ñoom sëy bu ñu ko xasee takk kenn amul sañ-sañu tekki ko ndax maanaam mbooloo maanaam union la boo xam ne nii mu xam nañ ko sacré daal maanaam ñu ko sellal te mu doon ko firi yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne day tegtal ne kon lislaam mësta xañ kenn sañ-sañam xëy na nag kon mu des nos gi moo ci des kon loolu ci tënk moom lañ bëggoon ubbee jotaay bi muy daal mbir moo xam ne nii waxtaanu ko am na solo muy sañ-sañ ak na ko lislaam gisee ndax dañoo gis ne noonu lislaam yu bëree bëri dañuy tuumaan lislaam ne ko da ngay xeex àq ak yelleefu doomu aadama da ngay xañ nit sañ-sañam da ngay xañ nit nangam ak nangam ba sax yenn ci jullit yi nga xam ne nii dañoo way fi mu nekk nga xam ne dañoo ëppal ci yëf yi dañ nga xam dañoo jàpp ne lislaam kenn waru koo jàngate ci xel lislaam ak xel mi dañ leen di gëm ne lislaam ak xel dëppawuñ xel la lislaam la ñooñu sax benn jullit sax dañu gëm ne lislaam boo ci xasee dugg daf lay tënk ci nangam ak nangam maanaam wala boog daf la forcé ci nangam ak nangam waaye defe naa ne bu ñu jàngatee lislaam ci xel rek teg ko seen xel kese yax wala boog texte yi nga xam moo ci nekk ñu jéem koo jàngat ci suñu xel danañ gis ne lislaam mësta xañ kenn liberté wala sax dafa jàpp ne loola moom suñu borom daf ñu ko mooñaale moo tax ñu gëm ci lislaam ne ku nekk doo juddu ak gor ngay doon gor bu ma sëpp ngay doon kon képp koo gis rek ñu def ko jaam gannaaw bi rek moroomam nitam ne moom moo jëfandikoo dooley boppam ñooy not ko te moom it xëy na mu nangu ko not ñu not ko loolu moo ko defub jaam waaye ba ñu judd ba amul kenn koo xam ne ngaa judd nekkub jaam kenn moo tax Omar ibn Khattab sax daanaka wax ne leen kañ leen bëgg nit ñi def nit ñi ay jaam te ñu ñëpp ñu di leen seeni waajur di indi ci àdduna ay gor lañu woon na ñëpp kon nit dafa judd liberté ak sañ-sañ nit daf koy judduwaale kon gis nañ ne lislaam garanté nit liberté tàmbale ko ci pas-pas bi ba ci moom gi ba ci maanaam toxu gee dëkk gi yëpp mu garanté la waaye nag am na wuute bi nekk ci diggante liberté bi nga xam ne nii suñu borom daf ñu ko mooñaal en tant que ay nit ak li ñu tuddee effort yi ngay def ba mën a jëmmal liberté boobu ci kaw suuf bu ñu nee taxarur mooy ñooy libéré wu li ngay fexe ba libéré sa bopp ak liberté boppam nag danoo xaw a wuute liberté mooy li ñuy yàlla mooñee indaale ñu ko libéré gi nag mooy ñun effort bi ñuy def ngir mu loolu suñu borom may kii indaale ko du mën koo jëfandikoo ci libéré googu ñu def suñu bopp nag ñu bëree bëri ci ni ñuy jaar ne léegi bëgg a raxas seen bopp ci ay responsabilité ba def jàpp ne ko ñoom dañu war a dund lu leen neex te duñ ci am benn responsabilité ki gëm nag ne moom jàpp ne daa war a dund la ko neex te du ci am benn responsabilité nag kooku la ñu tuddee koo xam ne nii dafay itijaahu taxarur yi kooku moom mu taxarur la wala sa xuran dafa libéré wu waaye nekkul ku libre dafa libéré wu waaye nekkul insaan ku libre loolu nag diine nangu ko xel nangu ko même ñun ñi mujjul nitu diine sax dañoo gëm ne koy jëfandikoo sañ-sañam war naa bàyyi xel ne lu ca juddoo da koy assumer muy ay responsabilité moo tax kon islam dafay dugal loxoom ci ne wan nañu ni kon liberté day ànd ak responsabilité moo tax liberté ci islam mooy nit ki xam li mu war a def ak li mu war a def xam li mu war a tànn ak li mu war a tànn bu ko defee nag mu war a tànn mu tànnal ko boppam te kenn du ko ca forcé boobaa mooy liberté bi waaye nag liberté bi ànd ak responsabilité moom mooy anarchie te loolu kenn nangu ko te loolu wuute naag mission bi nga xam moo tax suñu borom indi Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf te mooy lislaam te mooy nos dundin nit ñi ci kaw suuf kon liberté ci tënk mooy nit ki tànn ak njub te tànnal ko boppam tànn ak mbaax te tànnal ko boppam foofaat bu dee liberté mooy kenn du wax tànnal lii yow yaa xool ba mu neex la nga tànn moo tax suñu doom ne wan naa la ñaari yoon yoonu baax ak yoonu bon mi ngi nii léegi nag xoolal boo ciy jaar nag yaa jaarale sa bopp kon mbir mi bu ñu bëggoon tamit dañuy wax ne mu ngi mel ne nga tiim ñaari marchandise moo xam ne nii original la ak marchandise moo xam ne nii false la ñu bàyyi la nag ñu la tànnal yaakaar naa bu fekkee yaa ngi ànd nga sa xel dara booy tànn marchandise mu original mi ngay tànn waaye doo tànn false na ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo woowu ñuy fàttali ne li mu doon waxtaane
mooy alxurriya fi lislaam mafhumuha wa xududuha muy liberté ci lislaam ay dégginam ak ay limitam bu fekkee am nay limite. ñuy sant sëriñ bu baax ci leeral googu mu leeral waxtaan wi. dafa mel ne li mu njëkkee ci waxtaan wi rek mooy xamle ginnaaw ba mu defee ab laytaay xamle lan mooy xurriya, yan déggin lañ ci am ak bu fekkee am na fu mu tàmbulee fan la yam. donte sax buñ duggee ci biir waxtaan wi day mel ne buñ déggee li nga xam ne moom la wax xëy na xurriya moom nit ki am na ko mutlaqan waaye kenn tënku ko fenn. nit ki liberté moom ci boppam mooy xam fu muy tàmbalee ak fu mu yam. waaw donte wax na ci biir waxtaan wi ne l'islam moom lim man mooy organiser nit ki ba nga xam ne dana xam ne fii la tàmbalee fii la yam, waaye nag du ko wax liberté am ne ko fii la tàmbalee fii la yam. kon baat bu naqaree définir mooy liberté alxurriya. naqari gi naqaree définir nag li ko waral dëgg-dëgg mooy dafa bokk ci baat yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo, mu bokk ci baat yi nga xam ne mënees na leen a wàññi ci ay baaraam ci yu nit ñi di jëfandikoo ci jamono ji. kon jafe na lool ñu définir ko. xëy na am na ñu bari ci xalaatkat yi ñoo xam ne déggee nañ ko nu baree bari wuute lool ak ñenn ñi nga xamante ne bi dañuy wax ne ci jamono ji liberté moom l'islam dafa mel ne dafa jàkkaarloo ak l'islam. dafa mel ne dañ ne l'islam moom ku ci nekk amoo liberté wala l'islam ci boppam du liberté. loolu la ñi jàkkaarloo ñun di wax. waaye loolu itam sëñ bi wane na ci biir waxtaan wi ne loolu bokkut ak li am, ndax l'islam ci boppam mooy jëmmi liberté. waaw boo jëlee mboolem pàcc l'islam yi da ngay xam ne l'islam ci boppam mooy liberté dëgg-dëgg. xam ne na ko ci noonu ma ko waxee ci xalaatkat yi ni liñ ci jublu muy falasifa yi ak mutasawifuun yi ba ci ñi nga xamante ne bi ay niti lislaam lan tam lim leen muy ñu baree bari xamle nañ lan mooy liberté. ba tey it li ñuy wax xurriyat taabir sëñ bi dugg na ci bu baax a baax muy liberté gi nga xam ne mooy liberté d'expression, muy nit ñi ni ñuy waxe ci kaw naan nit ki lu ko neex da ko war a wax. loolu l'islam ci boppam moo ci jiitu. l'islam ci boppam moo ci jiitu ndax l'islam may na nit ki mu xalaat, bu xalaatee ba noppi jëfandikoo xalaatam. ndaxte yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñ boroom da ko wax ne ko li ngay def dee ci diisoo ak nit ñi wa shaawiruhum fil amr wa amruhum shura baynahum. kon loolu day wone ne l'islam bàyyi na xel xurriyatu taabir. kon loolu itam lu am solo la. ak it diine itam laa biire la, kenn ku nekk loo xalaat moo xam ku la jiite la wala koo xamante ne bi yéen a tolloo daraja da nga koo war a wax say xalaat. kon l'islam lu ku bàyyi xel xurriyatu taabir la. ba tey it li ñuy wax xurriyatu tafkiir muy xalaat, l'islam itam lu ko bàyyi xel la. nit ki dafa war a am xurriya ci tafkiir, ci xalaat, te boobu mooy bi jiitu. sëriñ bi moom la jiitaloon ndax nit ki ndundal la boo xam ne day xalaat. ginnaaw ndundal la buy am xel di xalaat nag moo tax l'islam soññee bu baax a baax ci mu mën a xalaat di joxe ay xalaatam. moo tax ñu bañ nit ki gën a ëppal ay xalaatam ci xalaat suñ borom subhaanahu wa taala, waaye mën naa ëppal ay xalaatam ci xalaat bindeef yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da leen bind. am na ci alquran ay aay yu baree bari yuy wone ne nit ki dafa war a xalaat. kon l'islam moom tënkut xalaatu doomu aadama, amut fu mu ko yemale. ba tey it buñ demee ci xurriyatul aqida muy nit ki am pas-pas, liberté boo xamante ne liberté pas-pasam la. loolu itam l'islam tënku ci nit ki. boo demee ci alquran
suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur képp koo xam ne gëm nga képp koo xamante ne bi neex na la na nga gëm képp koo xamante ne bi neexu la day itam nga weddi kon foofu suñu borom tënku fi kenn waaye nag ku dugg ba noppi nag am na ay gàll yoo xamante ne bi gàll na la ko te sëñ bi dikk na ci lu bëree bëri muy lu mel ne ku dugg ba noppi bëgg a génnaat am na yum la teg wax na ci atte yu bëree bëri yoo xamante ne bi xalaatkat yi wax nañ ci waaye itam ñi nga xamante ne ñooy fuqaha yi wax nañ ci lu bëree bëri ba tey it l'islam tënkut fenn ci nit ki fii lay dëkk ak bu ko neexee du jóge fii dem fee ak yooyu loolu itam xëy na lu waay àdduna yi ñoo ko tënk waaye alquranul karim ak diine suñ borom ju sell ji moom dafa mel ne tënku ci kenn ba tey it mu mujj lu am solo muy xorriya milkiya ak xorriya zawjiya muy liberté bi nga xam ne nit ki moom nangam kenn ku nekk xëy na lislaam bàyyi na xel ci ne yow yaa moom lii sa alal wutal la ay xuduud yoo xamante ne bii moom nga koy moome waaye itam wutal la loo xam ne dana la moytandikuloo ci ñi nga xam ne ñoo la bëgg daan jël wala ñu di ko sàcc wala ñu bëgg laa faagaagal jël alal jooju kon loolu itam lu am solo la waaye itam liberté boo xamante ne bi ci wàllu nit ki ak soxnaam la sëñ bi dikk na ci bu baax a baax kon loolu ngir ñu tënk ci rek day wane ne jëmmi liberté moom baat la boo xamante ne bu ñuy jëfandikoo la waaye ni ñu koy jëfandikoo ci jamono ji xëy na bokkut ak ni ko lislaam déggee dëgg lislaam moom ni mu ko déggee dëgg mooy suñ borom subhanahu wa taala bind na doomu aadama ji waaye itam may na ko liberté waaye liberté googu da koo tënk dafa am fu mu ko tënk da koo organiser bàyyi na ko itlaax waaye da koo organiser ba nga xamante ne bi xëy na yii da nga ca sañ a def nangam yii itam doo ca sañ a def nangam kon loolu itam mooy jëmmi tënku li nga xam ne mooy waxtaan wi kon ñuy sant bu baax Sëriñ Fàllu ci leeralu waxtaan wi xëy na waxtu wi moo bëriwul waaye liñ ci bindoon xëy na bari na lool ba nga xam ne buñ ci duggoon dina gën a kii waaye dañuy yemale foofu suñu kàddu rek di wax ne suba ak jàmm incha allah ñu ngi waxtaane amraadul xuluub wa turuq ilaajiha ki koy def mooy Serigne Mountakha Diatara incha allah suba ci fukkeelu fanu koor gi ñuy fàttali leen rek laaj yi ñu ngi koy jàllale ci laaji fattuwaay yi ñu ngi koy jàllale ci numéro yi 77 765 58 73 ak 77 448 33 77 képp koo xam ne am na laaj boo xam ne war nga ko mën a laaj ci diine boo ko envoyé ci numéro yooyu ci WhatsApp wala Telegram bu soobee yàlla incha allah dinañ la ko jottalil ñi nga xamante ne bii ñoo ko war a laaj incha allah kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu